salaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 112 am mbégte contentement jàkkaarloog yéen tey mardi le 4 ñu fas yéene waxtaan yu am solo waaye nag ci biir émission invité du jour ñu invité ndaanaan invité koo xam ne hip hop Galsen xam nañ ko département Guédiawaye xam nañ ko muy monsieur Kadianda nag nekk producteur nekk PDG label Talatuñ Fo Events. ñu war a waxtaanee actualité hip hop waxtaane musique waxtaane culture waxtaane tamit fii mouvement hip hop Galsen toll waxtaane tamit lii di G hip hop mu nekk un membre de G hip hop nekk koo xam ne ku leen fréquenté na nekk ko tàmm àndoon ak ñoom jamonoy African Black Roots ba tey ji hip hop am muy siège boo xam ne culture hip hop de Guédiawaye gi yëpp ñu ngi fay dajee. Acteur culture yi ñu ngi ciy gis seen bopp loolu nag tey ñu war a waxtaanee lu bëri waaye nag balay loolu damay jox monsieur Kadianda mu nuyonteeg téléspectateur GTV 112 monsieur Kadianda ñu ngi lay nuyu di la dalal ci sunu émission invité du jour nga nekk invité di marque invité boo xam ne gars yi soxla woon nañ la gis ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy commencé amal à travers Talatuñ Fo Events. Yes. salaamaaleykum maa ngi nuyu auditeur ak auditrice téléspectateur ak téléspectatrice su Guédiawaye TV di GTV 112 di la wax man love Miss Mahali sa tur mais ñu la gën a xam si DJ Jamrap borom Wu-Tang Shop music. salaamaaleykum gars yi ñu taataan. maaleykum salaam donc monsieur Kadianda nuyu na. waaye nag dañuy wax ni tey ci premier thème bi dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ ma interprété wax ma ne ma yaa ngi invité koo xam ni dañu bëggoon gis nañ affiche yi di daw gis nañ image yi di daw bëggoon nañu xam ci moom fan lan moo ko bëggaloo hip hop ak lan moo ko branché ba mu ñëw ci culture urbaine di ko suivre di jël ñaqam ak budget xaalisam di ko ci def loolee nag am na lu ma ci fekke lu bëri man xam naa ci lu bëri bu doon man rek du ma ko soxla pour inviter parce que xam naa ko waaye yéen téléspectateur GTV 112 day am njëriñ trop ngeen xam kenn ku ci nekk acte bi ngay def ci secteur ba nga nekkee monsieur Kadianda soo ma doon def sa présentation sa tur yow ak lan moo la motivé ba nga fréquenter culture urbaine hip hop Galsen. yes Maxale ñun dañu nekk ndaw dëkk gox bi nga xam ne mun naa ne c'est le temple du rap sénégalais muy Guédiawaye ku xam Guédiawaye xam ne Guédiawaye dëkku cosaan la dëkku aada la parce que man sama influence yi rap sénégalais mu ngi nekk vers les années 97 98 parce que je me rappelle très bien jamono boobu jamono TC la mooy télécentre unité 100 francs loolu xale yi léegi xamuñu ko léegi dafa maa ngi dëkkee waaxe naan ko ñu bokk jom quoi nekk benn ASC bu ñëpp xam bu ñu dul présenté Guédiawaye. bokk jom moo nekkoon moom lañ tuddee woon Brésil waaw jamono 78. lañ ko créé yàgg sport dox na fa. xam nañ ne ci sport waaw nekkoon naa joueur aussi samay début parce que football naa aussi tam ba léegi sax bàyyi moo quoi mais xam naa ni jël naa AC tamit nekkatul sama destin parce que sama life man ñaari train de vie rek laa amoon. muy football ak hip hop. xumaan dafa daan wax moom que ni. rap la reggae lay dundee mais hip hop moo koy dundal man damay naan football rap laay dundee mais football moo ma daan dundal mais léegi transition dafa mujj nekk à l'inverse léegi hip hop bi moo nekk di ma suturaal quoi parce que fee xam naa ne mënatuma dem bon vers les années 97 98 mooy lu ma la jamonoy teesee mooy DJ Ala quoi. DJ Ala bataillon bu maa ngi koy jaajëfal Ala Fati di nekk nit ku baax. yes. ma gars nekk koo xam ni. ku ma jox cër muy grand Fati. ñu ngi lay jaajëfal di la bëggee foo mënti nag ci Sénégal wala ci àdduna bi. yes mu ngi actuellement en France fa lay vivre grand frère la bu tudd Ibrahima Fati moo luyee woon suñu gaale jamonoy teesee di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xale ko aljana mu ngi gaañu le 19 mars 2007 jour lundi. duma ko amin yàlla na suufu yoof wooyof ci kawam. c'était un jour le lundi nag ay fajar quoi. mu doon tiis bu nga xam ne dama ko mos a fàtte mukk quoi. parce que je me rappelle ay tabaski même bu daan jot damay tëju ay sama néeg di jooy quoi. parce que dama ko doon gérer télécentre am. te saa bu tabaski jotaan rek dafa doon julli suy jumaa ju nekk foofu noonu côté SDE bi terrain bokk job mu njëkk ba.
ñoom may jox caabi après mu dem Fadia jamono boobu ñoom ñu ngi nekk dëkkee Fadia déménagé nañ quoi. bi ñu déménagé de 2007 waaw. 2007 jamono boobu la grand bi gaañu quoi. jamono jooju léegi nag sama papa gaañu. waaw ndeysaan 2007 waaw maysan léegi nag bu ñëwee moom jamono boobu noonu su ma daan bàyyil caabi bi rek man après image yooyu bu tabas jotaan sama xel si loolu lay dal. mais si may wax d'abord ci nu ma amee si influence hip hop bi ba mu loué télécentre moom c'était un grand fan de daara ji nag. daara ji original bi quoi. Fada Freddy Alaaji Maan ak ndongo bi voilà yëkkat loxo ca kaw. jamono boobu la woon quoi. léegi nag moom da doon déglu daara ji tout le temps après su noonu la amee influence hip hop bi parce que man de temps en temps weekend maa ko doon gérer télécentre bi. su ma wàccee à part de vendredi soir rek mun naa ci nekk ñëw toog di ko teg caayen beeg yooyu. jamono unité 75. waaw 100 la woon sax avant 75. waaw TC jamono unité 100 francs la woon. merci loolu baabu téléphone bëriwuloon. jamono boobu technologie demeewuloon nii quoi. mais loolu mooy àdduna day évoluer. léegi nag noonu laa amee influence muy déglu si la malal di fréquenté tam suñu koñ quoi doon seet si DJ Ala parce que ñun DJ Ala tam suñu grand loolu waaw mu am malal maame Talla voilà alias Foumo la ñu gën ko xam ci ndaaru Zanta Dof moom la ko mooy turu rapport am avec le bâton ba leen si la àdduna di dox nag quoi ba malal di fréquenté ba ay 2000 noonu ñu gën dem ba commencé minante si la bâton ba leen de nag ñëw créer album parce que Bâton Blindé ñeent kii la woon quoi ñoom ñëpp Bâton Blindé tudd woon mais dafa bëggoon ay clan. amoon na parce que avant Bâton Blindé sax. cartel la woon benn cartel bu ñu tuddoon African Black Roots. non cartel bi yëpp dafa amoon 4 groupes African Black Roots. Calamber benn affaire ak Safara Squad. wax nga dëgg African Black Roots Bâton Blindé moom mu doon affaire bi. merci. léegi African Black Roots moo doon ñan. moo nekkoon groupe ñoom Malal ak ñoom Sadex ak yooyu quoi. voilà c'est ça yes ay ñoom kurma yeneen gars yi mais cartel la woon African Black Roots Calamber Safara Squad ak benn affaire. mais ñoom ñëpp Bâton Blindé lañ tudd woon. Bâton Blindé moo leen couvrir. parce que voilà ñoom ñëpp la lañ tudd woon. gaa yu bëri ñi ngi jaxase di amalgame. ci ni African Black Roots moo nekkoon cartel bi. fekk Bâton Blindé moo nekkoon cartel bi mais dafa ku nekk bu doon. malal groupe bu mu bokkoon mu ngi tudd moom la ñuy wax ABA moo nekkoon African Black Roots ABR. sax ñu bëri xamuñu ni malal dafa idolo moo nekkoon Redman bu Death Squad. léegi continuer sa carrière. si lañ ñëwee nag ba en 2003 Bâton Blindé génne album tuddee koon dëggantaan mooy album bu cartonné woon. c'était nice quoi waaw. boo xam ne da lay fàttali jamonoy albumu Rapadio bi mu génnee. merci boobu jamono jooju nag album Bâton Blindé ku mu fekkoon foofu. waaw. soo ko dafa bëriwul couleur. waaw dëgg la. booy seet kenn ku rap. da lay jox goût boo xam ni day waar. waaw dëgg la. donc mu ni nga Kurma. benn mutation bu bees la woon. parce que en 92 xam nga ba Rapadio ñëwee. te ku wéet xam sa bopp. dafa indi woon beneen tournure ak beneen gis-gis ci hip hop bi. 2003 tamit gars yi dañu sonnoon saturé woon Bâton Blindé ñëw teg album tuddee ko dëggantaan. xam nga ñoom rap wolof anglais français la ñuy def. titre phare bu ci ñëpp gënoon xàmmee moo tudd woon Fou Malade. Fou Malade au début sa nekk loon turu Malade. parce que jamono non waaw moom moo nekkoon titre phare album bi. waaw merci moom la woon moo nekkoon tube bi. mais album 8 titres la woon ak intro bu grand Demba Malick Mbodj ñu gën ko xam si catapulte defoon. en anglais bismillah tu naanaatri it's hard time I got free. mais phrase mu si gën a neex moom mooy fu mu naanee this especially for the city lifers this album goes there to all my niggas living in the jail. loolu dafa nice quoi man album bii ñu ngi koy bëggee suñu gars yi nekk biir jail beneen affaire la woon. non album boobu parce que si la moom est-ce que xamoon nga intro boobu. intro boobu gars yi bëri dañu ko doon xaar. ndeysaan beneen affaire la woon. album bi dafa feesoon del. secteur boo dem da ngay am goût hip hop. da ngay sentir sa bopp ci hip hop. dëgg la da ngay nekk en l'aise parce que bu fekkee yaa ngi doon kiffé américain yi tey da ngay am son boo xam dañ ciy wax anglais wax ci wolof wax ci da nga ci gis làkk yu riche continuel parce que fi nga nekk neex na. waaw loolu la intro bi la wax li muy njëkk mooy bismillah to nana tree is hard time I got free city life for leading safer loolu la woon quoi ak et cetera parce que dafa guddoon. mais xam nga album boobu lu tax ma gën a jàpp Bâton Blindé dëgg la Malal ay 2000 ak année doon na fréquente DJ Ala avant tey muy siiw quoi. mais dafa am lu si benn spécialité bu si nekkoon. xam nga intro nga doon déglu am tuuti il faut Missa Welding avortement jaxase mélangé chef d'état kaso Fou Malade jërëjëf waay ci internet bi son boobu intro bi après ñu dugal ko. waaw mu ngi nag sama téléphone ah. sa téléphone après dañ koy dugal. après mun naa ko après dañ lay jox loolu nga dugalal ñu ko. ndeysaan loolu dafa may yóbbu fu sori quoi. léegi dafa am son bu mu ci gënoon a marqué ci album bi. parce que Malal ak Fakman dañu defoon benn son. bu tudd woon kaso.
kaso. te ñu ngi si doon wéy mooy jamono yi ñoom paalaay ay ñoom grand dev seen jamono boobu fi xewoon rek seen. problème yu sa yooyu yëpp bi mu nekkee ci tartaar yu metti digg lëndëm boobu géejawaay yenn heure yi sax doo ko ñeme dox. jamono neex moo tax léegi booy du ñu sax ay bandi. boo nekkul kër yi dëgg doo dox. merci doo dox. loolu la noonu la demee muy si kaso nag son bu nice quoi ñu si doon wax suñu grand bi David Kete maa ngi koy big up de passage. mu ngi Italie quoi di ko wax neuf respect parce que jantal la et puis te jantal bureau la tamit gënee la am ay relation waaye gisoon naa benn affaire bu ma neexoon ci moom ku dal la ku respecté woon moom li mu doon def la ku bëggoon géejawaay ku bëggoon géejawaay ba pare engagé doo ko dégg waxam bëriwul non moom et puis dafa gëm ay booyam affaire yooyu parce que man je me rappelle même ay temps ñun bu ñu doon am yenn problème yu sew stade sax moom day ñëw jëlal ñu paar moom booyam mu ngi def ni rek moom day ñëw mais nag yow nag dama lang géejawaay nag secteur boobu nag ay vainqueur rek moo leen waroon non dëgg la surtout fu ñu dëkkee ay paalaay ay sal baax grand mbaya ñu ngi koy bigg aussi bu baax a baax loolu la woon quoi léegi son kaso bi dafa ma marqué woon quoi parce que boobu mu ngi fekk di dev mu ngi nekk si jeel bi quoi et puis dama ma dégg batañ ba ne représenté affaire ma ne yee Isma Kourou quoi parce que man tamit comme ni ma la waxoon grand bu bëggoon daara ji man tam j'étais un fan de daara ji mais après dama ne kuy wàlla yaan sa dëkk tëggul après ma gis ne boobu sa dëkk li muy tëgg. dafa amoon doole. daara ji sax ante non beneen affaire la woon xam nga Bataillon Blindé man li ma ci gënoon neex. mooy est-ce que yaa ngi doon fàttaliku bu ñu nekkee mbaar ba concert. bu ñu duggisee. da ngay gis couleur bi. dëgg la jàpp bi day am jàpp. day am jàpp. malal tuuti. sadeex tuuti woon. dëgg la sadeex rëyul woon noonu bu ngan kii woon. comme malal la dafa tuuti comme malal waaw. mais gis nga bu ñu la wanee benn paa ji mu ñëw. nga gis benn kurma njool ci kaw. Ahmed. gis ni nga Ahmed. Fakman malal bi Fakman. Fakman station. waaw beneen affaire la. Ahmed ni nga Ahmed. non loolu nag mënoo koon comparé boobu nag mënoo boobu daara yi boobu rapajo sax bu taxawoon doo gis. non dëgg la. parce que gars yi dañu nekkoon ci benn couleur benn goût teng teng. boo doon xool da ngay gis benn ay américains gis ay sénégalais. gis ay couleur u Afrique. voilà mooy wolof anglais français bi rek. ba pare fuumalaat bi génnoon defoon. feu quoi parce que boobu c'était beneen flavor bu bees la woon lu bees la woon ci hip hop bi. mooy hip hop bi dafa nekkoon ci benn affaire gars yi ñëw ko jox ko beneen tournure. wan ne affaire bi mun na nekk. beneen affaire la woon. c'était ça si noonu daal laa duggee mën naa ne ci influence hip hop après tam ñëw di fréquenter Yukunkung tout le temps. par le biais aussi de DJ Ala ñu mu ñëwee ba nekk DJ. lan moo la gënoon marqué ci xam nga man dafa amoon lu ma doon marqué le fait que ma fréquenter hip hop. parce que hip hop tey jii am na loo xam man la quoi man la fréquenté naa les. Malal Talla fréquenté na rappeurs yu bëri. mais boo doon jëw Yukunkung nga wàccoon jàng sa émission def li nga waroon def di dem foofu lan nga yëg. bon dama doon jég mbégte ak bànneex quoi. parce que au début man fans laa woon dem ba di liggéey ak ñoom. kon loolu sant yàlla la. parce que Yukunkung jàng naa fa lu ne quoi. mun naa ne dalay yokk aussi itam dëgër laay dalay yokk. dañ lay xamal aussi tam àdduna partage la. waaw parce que dañ doon partage symbiose bi merci parce que ñoom li ñu doon signifier rap moo nekkoon rocceeku ci àdduna yi puukare. te ay intellectuels ñoo fa. parce que boo dégg dañ la doon ay intellectuels kese fa nekk. ay bopp parce que booy dégg ñu naan la Bataillon Blindé. ñu ne la BAT bi apostrophe c'est le diminutif du battre quoi comme battre. léegi ayon c'est un ayon c'est un marginal c'est ceux qui sont laissés. en rade quoi ñi nga xam ne leen bàyyi xel bee bi ñëw ce sont ces haillons blindé bi BLIND mooy ce sont des haillons qui sont battus ligotés par les nations dañoo dee c'était ça la signification du bataillon blindé ci armée rek waaw armée c'est l'arme du bas peuple quoi armée de bas peuple la xam ne tey bataillon foo leen mësaan dégg da ngay préparer defaraat sa toogaay dëgg la te noonu lañ doon demee concert yi for real est-ce que yaa ngi rappelé wu bu ñuy mësaan di jóge Guédiawaye di dem concert. mais bien sûr. est-ce que mësoon nga ànd ak ñoom ci concert ñu dem benn dëkk comme dem Pikine wala Thiaroye fu ñu mësoon dem foo xam ne mën nga ñu ci fàttali tuuti. waaw non daan naa dem ak ñoom fu nekk nag. mais boo demoon seen jabu militaire yi ñu doon sol. waaw mooy tenue militaire yi. gisoo ni tubéy bi sax moom laa def nii soof saale xam nga. c'est que man la ma gën a teew ci ñoom dañuy ñàngoon. waaw dëgg la. ay bête de scène lañu woon. dañu mënoon scène. parce que boo xoolee man li may gënoon marqué woon ci Bataillon Blindé tur Bataillon Blindé bi dañ ko doon wuyoo ci kaw chaîne bi. dëgg la. da ngay gis gars yi comme ay soldats. non da ngay gis gars yi bu ñu defee seen tactique de jeu bi. Malal amoon na benn affaire boo xam ne tamit caay-caay la woon ci benn scène moom da doon téye tubéy ji nii. waaw téye micro bi. waaw.
di kii di rap di rap loo xam ne après di nga toog da ngay gis gars yi doon périer di daanu. des fois mu rab ba gars yi téye ko ñoom kuruma ñoom faxman téye ko nii yëkkati ko jàpp boobu beneen affaire la ba leen gars yi ñu doon defee crochet xam nga tactique de jeu bi ñu doon def ci kaw chaîne bi kenn buy wax keneen ki jëw saadaab ko di ay bête de scène lañu woon quoi ay bête de scène lañu woon mais nag ñu ngi am contentement bu baax ci le fait que nga résumé ñu sa carrière li la motivé li la dugal ci hip hop ñuy jaajëfal daara ji tamit dugal na ñu bëri ci hip hop Galsen donc ak PBS Positive Black Soul ak Positive Black Soul ak MC Lida Mbacke Dioum ñoom ñëpp quoi donc ñu koy jaajëfal di shout out gars yëpp mais tey dañu nekk nag ci loo xam ne dafa am avancement boo xam ne déjà mi ngi ci yow nga toog ba ci yàgg xam naa gis nga li nga doon def ci hip hop te heure bi instant bi dañu toll ci récolte pour def récolte ñu gis ni dégg nañ benn label bu mag boo xam ne ñu ngi koy tudd Talatuñ Fo Events di nekk label boo xam ni gis nañ ci ay jeunes talent yu ci nekk yu am solo ku mel ni Ngaaka Blindé moom it dugal na loxoom ci label boobu nekk ci koo xam ni actionnaire la nekk ci koo xam ne da ci jàpp nekk ci koo xam ne partenaire la nekk koo xam ne da ci liggéey ak yow donc tey ñu bëggoon a gis nañ label boobu ñu ngi koy dégg ñu ngi gis yi muy defagum ñu bëggoon xam label boobu inspiration création bi ak date bi kañ nga xalaat ni war nañ ko mën a teg pour mën a soutenir hip hop Galsen waaw bon Talatuñ Fo déjà dafa jóge ci benn son Bataillon Blindé pour wan ne man ba léegi génn ma si Yugonkong bi bii bi forever la dafa nekkoon titre son la boo xoolee album solo deuxième album solo bu Malal def xam nga Malal album dëggantaan ba mu génne dafa tuddee na album bu mu njëkk a def solo ak carré solo moo tuddoon rajo Kanka mooy bu ko boobu ndul produire loolu moo amoon ay gént cukku naam cukkul ñaari kasoog yooyu boobu mu ngi génnoon 2005 non beneen affaire la waaw tegal foofu baaraam ñu dem léegi 2008 ñu génnoon deuxième album solo Malal moo nekkoon album bu ñu tuddee woon Fou Malade et le Bataillon Blindé moo tuddoon On va tout dire moo amoon ay folie politique ay gaal folie politique moo nekkoon son gaal ngi son boobu la woon folie politique yeesaay noonu la tudd woon léegi mu amoon ay pare que là-bas ay amoon na son bu tudd woon Talatuñu Fo mooy Talatuñu Fo tey ji màgg nañ mais sama tur label foofu la jógee ba ngay sooy damay dëggalaat hip hop Sénégal dañ leen war a jaajëfal c'est que dama gis façon bindin bi boo xoolee le nom de Bataillon Blindé nga xool tur yi ni ñu doon tuddee seen titre di ko conceptualiser concept yooyu yes maanaam da nga doon wax géej la mën na la may inspiration nga créer ci leneen ba waral tey Talatuñ Fo bi moo indi son boobu ñu tuddee woon Talatuñ Fo mooy sama tur label moo indi nom de label yeesaay continue ci loolu la jógee parce que Talatuñ Fo aussi c'est un mot wolof mooy Talatuñ ma foo parce que benn moment gunge gars yi depuis des années léegi dafa jot ñun tamit màgg nañ quoi parce que merci parce que am na lu fàq man doon wax rek fekk ñu ci action romb nañu théorie quoi falu nañu champion bépp catégorie parce que foofu lañ toll benn couple phrase la waaw ci couple yi waaw léegi nag booy xool léegi comme xamal na fukkurement di waxee son boobu naan parce que couple bi am na fu mu naanee comme par exemple na noflaay ab baana jóg waay baana am pàccana ñam ajana tàggoo wala kaan na xonet yaatu na mais yow son boobu yooyu yaa ngi ko yeah bien sûr of course après dañuy dem résident il faut ñu ñëwaat Bataillon Blindé indiwaat Bataillon Blindé ak non lu am solo nga wax parce que bu mu naan bañ a caaxaan moytul caaxaan quoi par exemple ñafe bañ a iñaan rey soxol talal loxo di ñaan gàcce la soo dee xool da nga war a njaboot yor jabar ak doom xiif bañ leen doonoon dem uti ji koom après ma dégloo couple boobu je me suis dit man est dafa ma travailler su lu bëri nag gën ma yokk confiance aussi tamit ma ne man il faut ma def sama yëfu bopp il faut tam ma jéem a maanaam fayee ko quoi li ma si liggéey bëri na léegi it's time dafa bëri it's time to get pay def naa si sama xalaat sama doole sama xel sama xaalis sama lépp léegi si la ñëwee ba àdduna di dox nag juste ba 2021 tombé tamit gars yi dem Bataillon Blindé bi ñi nekk kaaw ñi tas man tam ma ñëw créé ut ay papier Apix ut NINEA ak registre de commerce régularisé wu d'abord créé sama label tuddee ko Talatuñ Fo Events mais Talatuñ Fo bi ci foofu la jóge events mooy événement rek tout ce qui couvre événementiel muy concert muy production nangam sangam waaw noonu la demee mais tey date de création bi 2021 laa ko créé 2021 bi ñu ko créé ba pare
amoon nga cible ci artistes yi nga xam ni wala label bi am na concept boo xam ni ci lay liggéey sooñ doon définir wax ñu label bi ci concept yi muy liggéey lan nga ñu mën a wax. bon tënku ñu artistes yi si concept mooy toujours ñun si concept dëggantaan la ñuy demee rek parce que àdduna lépp lu yàlla sàkk dualité la mooy dund ak dee am ak ñàkk lu baax ak lu bon parce que loolu mooy life mais lépp tamit ñun dañ koy teg ci ay concept ak ay principe parce que bu ñu fi toogee ba léegi ñun loolu moo ñu fi bàyyi parce que ni man dama nekk nitu principe quoi waaw man fu ma waree fu ma musuma wax waaw fu ma waree wax déet li ma wax dama koy wax quoi su ma waree wax ak Jamra benn affaire dama ko koy wax devant du ma ko wax si ginnaaw Jamra. loolu lu ma xam la. Francis Parler moom déjà am nga ko. donc loo bëgg wax da nga ko wax. mais label yi en général fekk nga fi ay label. donc am na fi label bu mel ni Penram ñu fi taxaw. Optimus Production. label kii nu mu tuddati Sega Production ñëwoon na fi. Maestro Music Sega. waaw mu mel ni label yi. liggéey bi ci hip hop Galsen ay période ay jamono waaw na par rapport jamono ji mi ngi jëm ci côté industrialisé. ñu koy commencé gëm ni business la liggéey la. mais bu njëkk. passion la rappeur yëpp jàppee woon hip hop. bokk ñu ci récolté. dëgg la dëgg la tey ku mel ni Ngaaka Blindé exemple la ci taxawaayam ci hip hop. ak fi mu ko jëlee ak fi mu ko yóbbu. dëgg la tey dem na ba tey fi nga xam ni mooy hip hop Galsen mën nañ li mi ngi jëm ci tànk industrie boo xam ne mën na dundal keneen koo xam ne bokkul ci hip hop. ñu mel ni jamono ji nga xam ne Mr Ken production. mi ngi doon ñëw hip hop bi daan nañ jaay album yi mu nekk ay centaine de ventes. Omar Gadiaga moo fi nekkoon ak Talla Diagne Kantine B Sandaga waaw ñoo doon jaay affaire yi. waaw mais producteurs yi ñu ci doon investir ku mel ni Mr Ken ku mel ni Sega. production ak yooyu ñu doon produire. tey dama gisoon ni dañ ko doon jaay ba pare mais après. en revenu doo am revenu mais loolu arrivé na Yugum Kum sax. parce que Yugum Kum benn moment 2010 produit na Rapatak. 2011 mu produire Ñagas. ak coalition Ñamu Mbaam. 2012 ñu ñëw produire Bataillon Blindé. ci album Résistant bi ak 2 mètres carrés. xam nga album yu riche. précis ñu xool ci image boobu di label bi nga xam ne Talatoon for Events génn na ko ñu xool ko ñëwaat. dëgg buy yàq ma gënal fen buy defar jàng nafar bi déew du tàkk ci bëccëg galañ sabar laaf ak tartar liggéeyal defar sa ëllëg maytu ceexaan tegi safaan nite dof kenn du ko junj kon boog ñafeel doxeeg sa xel te nag booy laaf bi ni mu amee ree noonu la amee jooy taar bu mu la jay gel yu tooy yëppay mujjee nooy ubbil sa xel di maytu piège yi la laaf di gasal bu mu jàmm jigul ku bëgg a tekki fasal fu la jom fit doomu gaynde du tiit gom mënul gat ci biig gëmal sa bopp yootu brique lu arbitre di njëriñ su mënul mbiib góor saxal ci xëcc pour dagul dégg pour ndam foog ay sacrifice bañkat du gàtt gis-gis foog succès buzz wutil jiis pour am du metti nga siif ku ne si yoon dafay bari lu muy jomb fi loo fi joobul doo ko fekk ci sa compte yeewul bàyyi ngi mbaxal mais ba léegi péemi fayul adduna du neex ba dëng jënd lu jub fayul chaque jour benn match ray la yeewul naar bi fayul ku yor yat di xeex ak borom fetal da ngay xaru fii ñi seen baay di xëy di uti bee ngir meram lu ñu taal ñooy dee ci naar bi xooti bee ak tasay bondi taal gel yi tay la seen bopp ndax biyee sa jal la ñu tal photo wu laal filtre prié foowee sa mental kumba du yër lu téléphone di wut ci suufu sër daf la am xër ay aado moo di coob sa connexion temps bi daa cher mais milliardaire du feetu chaque weekend su tura daa dee gëlëm ba xamee tuñu dëgg ak fen nga ma njëkk a am ma mën la ëppale. waaw mbokk yi mi ngi noonu son boobu ñu tudd Cool Diss def ko di artiste nekk ci banlieue bi son bi tudd Airport son bu nekk son boo xam ne son digital la son la boo xam ne tey lan nga ñu mën a wax ci clip bi ak réalisation bi ak son bi fan lañ ko defaree. balaa dara d'abord damay éclaircir benn affaire parce que affaire bi c'était avec l'appui du FDCI muy Fonds de développement des cultures urbaines dama ci postulé woon après ñu valider sama projet c'est là ñëw def vidéo bi def ay shooting def ay affaire quoi léegi nag c'est là réaliser vidéo bi réaliser aussi tam benn compilation bu tudd aussi Jokkoo mu regroupé artistes yu bëri mais
jokkoo mooy connexion quoi yes parce que àdduna jokkoo la si lépp waaw noonu la demee léegi nag ñu réaliser vidéo bi en 2021 ku ko defoon sox mu ngi tudd label bu tourné woon vidéo mu ngi tudd Boufa Prod mooy Boufa Prod mooy si njaago la mooy Boufa su nuyoo la suba si boo nuyoo à Manja da nga naan Boufa comme bonjour merci loolu la Boufa Prod mooy Boufa production ki ko def Pierre moo ko def xam nga ko bu baax moo yeah I know old school la quoi ak benn boyam buy monté ndeysaan bu tudd Pierre maa ngi lay nuyu sama copain sama gain Pierre boo ma jàngal caméra sa pii waaw bu tudd sa gain yéen a ànd fépp est-ce que xam nga loolu yee xam naa ko bu baax filmé ak audiovisuel su ma ci duggee grâce ñaari kii waaw Jean Pierre la ñaar ñëpp Pierre lañ tudd Jean Pierre moom mu doon filmer sama concert chaque année 25 juillet waaye Pierre Mendy bii la defalal clip bi moo ma tax ma def caméra ñoom ñoo defoon clip bu Pat Guetto Dieynaba defoon Dieynaba bi en 2004 waaw je pense yes loolu la kon ñoom yàgg nañ si game bi comme tey su ma ñëwee mu dëgg Géejawaay nekk benn acteur culturel bu yàgg yëngu ci mouvement hip hop balaa may jéegaan dama ko koy jox ñu liggéey si liggéey bu mucc ayib moom ak benn boyam moom macha allah benn boyam bu ñuy wax Alpha aussi benn boy pël ni mais ku baax quoi ñoom ñaar ñoo ko job et puis sonoluñ ma si dara quoi teguñu ma yenn coono yi ñu liggéey ci pendant des jours nag parce que def nañ si ay moyens dem nañ si Aline Sow dem nañ benn boîte bu tudd côté Malibu mu ngi tudd Mandatine comme genre lambaay la aussi foofu yëpp tourné nañ ko fa dem nañ ji pop tam am fa ay séquence ñu si tourné yëpp sama team bi quoi mooy talatuñ foo Evans maa leen di béggee quoi Kulmi Dioum ñu ñoo def vidéo bu nice léegi mais réalisation bi xanaa yow après bi son bi ñëwee ci maanaam bu ñu mënee ñëw ci son bi studio bi ko defar sa studio seen studio bi ak équipe bi defar son bi dëgg la lan nga ñu mënoon wax ci son qualité son bi ñu dégg ko waaw bon son bi beat bi aussi sama benn frère bu ñuy wax Baye Mike moo nekkoon studio Canal 4 bu Chaka Babs léegi mu ñëw créé labelam bu tudd Finest Music waaw artiste la tam bu mën rap mus naa ko boole sax mu def featuring moo ngaa ko blendé en 2017 moom moo def beat bi ñu enregistré ko son bi West Foire lañ ko enregistré wuñ ko G hip hop moom moo ko def moo def beat bi moo ko mixé moo ko masterisé chapeau à Baye Mike mi sa Papa Ndiago maa ngi koy siyaar jaajëfal Baye Mike léegi bi ngeen defaree son bi ak fay de studio yi metti woon na bon pas tellement parce que Baye Mike dama nekkoon doon liggéey ak moom ci ay projet après 2017 la mooy premier ministère ba bu mu génn tuddee ko Ndikapa ma am def ak moom benn créer relation bi boole ko ngaaka ba ñu def benn son bu ñu defoon boole nga leen ngaaka ñu def son si album premier ministère ba bu mu génnee mu tudd woon Ndikapa moom bokkoon na si ko connexion boobu tudd woon daj dëpp connexion bu ñoom Big Dose ak Flouze yooyu foofu la bokkoon moom foofu la bokkoon presque moom mixé album ba nga masterisé dewaa kon nice après bañ joobee son bi ma dégloo ko grand yi ñu mel ay ñoom Malal ak yéen ñi nga xam ne c'est des connaisseurs dans le hip hop ñu déglu après ñu apprécier ba mu ñëwee itam def vidéo ma xalaat scénario man ak Pierre ak Cool 10 rapport bi ci boppam li naa ne xaaju scénario presque yëpp maa ko bind am na yu ma si defoon sax mais ñoom dañ ne ma bàyyi man nangul leen ñoom tam am na idée yu ñu ci yokk travail d'équipe la ensemble franchement ñu ñëw sama gaal daje équipe bi sama groupe WhatsApp ma créé du ci ay sama team bi tal duñ foofu mooy geleeg góor yi ngay gis yëpp ci kii bi quoi vidéo bi ñu ñoom maanaam ci lañ bokk ñu ñëw jàpp si ñu gérer transport yeeg añ yeeg def lépp après ñu def ko affaire bi nice combien de jours bon mën nañ ne dañ ko tourné ci presque mën na ne 3 jours parce que dañ njëkk a tourné premier jour bi parce que lañ demee Cité Aline Sow def Mandatine ñu nag booy moom benn jour lañ ko def mooy booy yi nga gis si vidéo bi yëpp benn jour lañ ko def léegi après voilà après solo moo yeeg affaire yooyu ñu jàppaat beneen jour woo artiste bi mu ñëw ji pop ñu def yeneen séquences yi waaw mooy si bi di fu maam doon jaay voilà merci après ba ñu ñëwee ñu def ko si buntu ji pop bi def ko deuxième jour si lañ ñëwee itam woo at ñu dem def solo moo yi fële quoi Cité Sones métti woon na jamono yooyu waaw métti woon na mais sant quoi woon na pas de plaisir parce que ñun xam nga ñun tey ñun on est de l'ancienne école ñun école bu njëkk ba la Jamrap ñun ba ñuy dugg ci hip hop passion la woon séntuwuñ si woon dara fuuf sax dañ naa si lu ne gis naa si lu ne dégg naa si lu ne waaw dégg naa lu ne mais teewul musuñu bàyyi résistant mooy sa écrit le résistant mooy sama deuxième tour mooy bañkat mooy slogan bi waaw voilà waaw mooy loolu lan nga mën a wax ci fond culture urbaine bi nga xam ni hip hop Sénégal tey ñu ngi koy dundee ci projet yi tey lan nga mu ci mën a wax
waaw bon FDC oui c'était une bonne idée ah. initiative bu nice la bu nga xam ne rapport yi ñoo demoon mooy ñu gars yi doon moo laa doon wooye G7 rek mooy ñoom Malal ñoom Matador ñoom Awadi ñoom Simon xam nga gars yooyu quoi et cetera pour ma lim ñooñu rek. ñoom aussi ñoo demoon gis palais le président Macky Sall le président sortant. mu teg ne ko acteurs culturels yi dañu war a vivre ci seen art. mu créer benn fonds tuddee ko fonds de développement des cartes fonds de développement. fonds des cultures FDC fonds de développement et des cultures urbaines. mu ñëw teg ko après rapport yi génne benn budget. mu nekkoon début bi dafa mel 300 millions loon après ñëw nekk 600 millions. ba ñu waroon ko yóbbu ci 1 milliard. léegi nag après da ngay bind sa projet postulé bu ñu ko validé après tamit lépp loo ci def rek. da ngay wane rapport wane ne lii nga ci def. mooy comme par exemple man vidéo yu ma ci def shooting yu ma ci def. xam nga yooyu yëpp quoi vidéo yeeg tout transport yeeg tout yëpp da nga koy wane ni lii nga def. restauration ak tam ñi la bindal projet parce que projet waa J-pop ñoo ma ko bindal. da ngay fay te ñoom tey dañ si am. part te lu ma nekk Mamour Guédiawaye hip hop. ñoom tey da doon dem leen fay quoi. waaye c'est normal waaw parce que 10% yi ñoom ñoo ko moom. ok donc mais fonds yi. su ma dee gis. amoon na bëgguma citer rappeur quoi. parce que amoon na ñoo xam ne ñu ngi doon clash. ne ñoom jotuñu ci ñii ne kat. fond bi dafa am. mooy ñu tuddee woon G7 bi rek. waaw G7 bi. waaw donc ñu wax fii jëm gauche ñii jëm droite. donc pour ma gis ni ku mel ni Nit Dof sax daana dal ci fonds yi. dëgg la fonds yi. fonds yi c'est une fonds. mosoon na si am problème moom Malal sax. waaw donc léegi man est-ce que mën nga ma expliquer les critères yi nga xam ne jotee nga ko fonds yi parce que tamit dafa am ay critères. critère da ngay am projet bu baax. am projet boo xam ne jaar na yoon. bind nañ ko ci bind ay professionnels bind nañ ko. ñu étudier projet bi parce que ñi gérer projet yi tamit dañu xam ni projet bi c'est un projet hip hop Galsen. tey nan nga ma mën a waxee ci réforme les projets yow sa projet nan nga def ba gars yi soutenir ko. waaw déjà da ngay régulariser wu mooy uti ay këyit. nit ñi yaa agrégé de commerce APIX. soo ko amee nga am say këyit ba pare. da ngay ubbi compte bancaire da ngay réglementaire d'abord. ba pare mooy am say këyit. amee compte bancaire. yooyu yëpp nga am ko. am tamit kii benn carnet bu ñuy wax couverture de maladie universelle. nga am carnet yooyu yëpp da nga koy ut d'abord affaire yombul boo ko amee nga régularisé wu léegi bu ñu defee appel à la candidature nga postuler scanner say projet def ko dépôt physique ak dépôt kii quoi virtuel. est-ce que Malal jàppale wala ci amoo ci branlo. si non amoo si branlo. déjà Malal bokk na suñu bind projet bi moo ko waa J-pop bi. parce que J-pop am na ñu nga xam ne ñoom seen domaine loolu la. non am na ñeneen nag ñeneen ñuy bind par exemple Émile Fougamkou day bind projet. am na benn gars bu ñuy wax Daouda Mar ménager wu taay ji Chine la. day bind projet. Émile sama gars la waaw moom Émile Thiaw mu ngi noonu. te pourtant day bind ñeneen ak ñeneen projet ñu financé bëri na. ma si lañ financé sama projet. ma liggéey si teg benn compilation. combien de millions lañ la. non loolu dama ko wax fii quand même Mahal yow acteur culturel nga am na ñoo xam ne doo ko wax te loolu yàgg na 2021 la. waaye ça fait 4 ans léegi xam nga li may si léegi boo duggoon ci page FDC nga gis ñu ma financé gis la ba ñëpp ñu validé woon bëri na même sama gaañ ba mbës dañ bokkoon koñ mbës axlu kàngam dem nekk léegi kaaw amoon na ci sax léegi mbës sama yoroon nekkoon Raay BFM mais si laay bi léegi moom moo doon animé après finalement Joko FM bu gis ñoo bokk ñoom màggandoo fawandoo ñoo duggandoo ci hip hop dañ doon xam loolu yëpp waaw ñu ngi lay nuyu Missa Cabas maa ngi lay déggee gars yi waaw Cabas bokkoon na ci bootleg bi moo ñu doon dégg boo ko nee sama naajo na ngeen xeex temps booy la sama frère la léegi fonds yi wax nga que da ngay régulariser wu da ngay état da lay reconnaître fi nga dëkk ñu xam ne yow bi kat état reconnaître nañ la nga doog a bind lu projet dem ci koo xam ne projet mën na bind projet xam-xamam màcc na ci loolu xam-xamam màcc na nga fay ko mu bindal la soit mu may la waaw merci donc nga déposé toog xaar yàlla donc bu yàlla defee nga génn ñu financer projet parce que ba may déposé xalaatu moon sax dinañu financer franchement ok mais naka nga gisee woon ku mel ni Nit Dof attaqué woon projet bi ci ñu wane ni kat affaire bi jaarul yoon kumba am ndey la kumba amul ndey waaw mais Nit Dof kii la yàgg na ci am moom show of the year bu ñu doon déposé ak ñoom Chaim dañ leen financé looloo indi woon période fi Macky Sall nekkee bien sûr non fin bi moom la taxaw commencé indi ay détails mais au début moom mos na jot si financement yi ak Chaim production moom mooy seen label pour teg show of the year bi ñaar yëpp jot na non am na xaw ma ñaata yoon la mais am na bi mu amee problème moom Malal ñu dem 2 si Pape Sidi am na te yàgg man gis naa liste yi ñu bind ko ci
ok waaw kon moom mooy gën saawat ku moom du nit dof. waaw leen leer la ak champs yi mook champs yi lay liggéeyal du dëgg. waaw kon bu ñu ko financé kay moom lañ financé. mais nag mais xam nga nit dof moom. waaw boo déggee muy wax am na benn vidéo sax bu mu wax ne moom amul problème pour jot mais dafa am nu ñuy doxalee fond bi. waaw déroulement bi neexu ko. waaw mais am nga si droit maxaale. rab. ñi dañuy def hardcore ñi def club ñi def dirty south. question de go couleur la. yow tey malal lu muy rabee mën na la bañ a neex mu neex ma. non malal moom sama rab. waaw non exemple la non dama jox exemple rek. d'accord waaw exemple laay wax léegi loolu. lan nga si mën tey Matador lan lay def du hardcore lay def. Gëbla lu ñuy def du hardcore. mais nag Tigili mi lu ñuy def du hardcore. te pourtant ñoom ñëpp ba tey lu ñuy defee musique hardcore bu bokk ay ca waxal waaw. d'accord naa bu ñu demee ci affaire de kii fii la war a jëm. waaw fii la war a jëm non non. waaw mais gestion wu fonds yi. waaw état da ko waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ko gérer. waaw ñu ni dañ fexe ba affaire bi am transparence maanaam waaw c'est-à-dire mu am équité. am équitable bu mat. boo xam ne artistes yëpp. bu fekkee nee na moom nit dafa ni am na ci yoo xam ne dañuy matal. waaw li nga xam ne mooy charte yi te duñ leen jox parce que bokkuñu. mais lépp loo gis ñu teg ay critères la. amuloon lobby ci biir. non ba man de gisuma loolu man li ma xam mooy déposer ma sama projet ma liiraat sama projet xam ne lii. xam-xam la xalaat la te projet bi tegu na ci norme. ñi fa teg. am na benn gars day fàttalum quoi professeur Abdoulaye Niang la woon xaw ma naka. nekkoon na thèse am si hip hop la ko defee ñooñu ay nit yu am xam-xam lañ ci hip hop te ñooñu si jury ak membre lañ bokkoon malal est-ce que jury la. est-ce que ñu doon wasee nekkuñu ay jury. man aroon kere baat ñu wax lii wala laa man sama projet déposé naa ko validé nañ ko def naa si li ma si war a def. transabilité boobu ngay wax weesuwul nekkul dañuy par exemple bu ñu la joxee benn financement wu 3 millions ma jox la exemple. da nga foog dañuy ñëw la jox lu 3 millions déedéet 1 million 500 lañ lay jox. bu ñu la joxee 1 million 500 par exemple nga ñëw def sa rapport wane léegi nga ci def justifié ko après sa deuxième tranche doog a ñëw c'est day équivaut si 3 millions yi lañ jox. ah kon yëpp du ñëwlu. non déedéet da ngay am première tranche am deuxième tranche te première tranche nga ko jot toogaat 4 mois 5 mois di jotaat ma xamal la loolu tey si fonds yi. du da ngay ñëw ñu jox la somme bi yëpp déedéet ba pare comme li ma si def ne da ngay def ay shooting def ay vidéo comme man si projet bi lépp laa def ñu doog ma jox sama xaalis bu mot. te 500 lañ ma jox est-ce que tamit ci exemple waaw duñ la tënk ci ni doo liggéey ak label boo xam ne état reconnaître. non mais si mais état bu la reconnaître mënoo see am. parce que waaw lan nga wax. yow critères yi est-ce que yow comme mënoon nga jël benn maxaali boo xam ne amul këyit amul dara nga xool labelam mën na tourner clip mën na def lépp mais moom réglementé wu kenn xamu ko ci état bi. kenn reconnaître ko juridiquement. léegi yow est-ce que kooku noonu fonds yi comme booy def rapport yi. waaw day indi luy firndeel ni. décharge état reconnaître. mais booy liggéey ak par exemple bien loolu amul problème bu fekkee maxaale par exemple moom am na structure bu structuré wu. par exemple yow. nga sa Guédiawaye TV 72. moo am ay këyit. am na ay këyit moom waaw mais kon kay nice kon kay. non damay joxe exemple parce que tey jii. waaw yow mën ngay structurer c'est-à-dire ñi seetaan tamit ñu bëgg a xam. waaw tey yow mën nga structurer dem ci label boo xam ne structuré na. waaw wala nga dem ci koo xam ne structuré wul léegi ñuy seetaan dañuy bëgg a xam parce que est-ce que ñoom bu ñu jotee fond bi bu ñu déposé ba pare ba gars yi jox leen fond bi. est-ce que rapport bi ngay bind dafay topp ni ne yaaw Pierre Mendy. waaw registre de commerce. est-ce que yooyu yëpp fichier yi ak non defal ndax. facture bi. waaw parce que man am na ci ay yoo xam bu ma la koy jox gars yi dañ may demander dama sawaay même bi may liggéey ak santé ak ñeneen ñi nga xam mooy partenaire bu Guédiawaye TV. waaw damay def benn facture njëkk naa def benn facture boo xam ni c'est pas une facture professionnelle. facture bi amul sama registre. une facture waaw dañu ma facture buy wane ne état reconnaître na structure bi. mais ak seen registre. non est-ce que loolu tamit am na ci. non mais bien sûr par exemple comme Pierre dañ may bien sûr Pierre. damay defal décharge wane na ma ni feuille bii kenn moom vidéo bi lii la ma ko tourné. ci temps la ko tourné. waaw. ok ba ñàkk tax. photo shooting ku la ko defal comme Ndumbe maa ngi koy big de passage. Ndumbe ñaa moo nekk ci hip hop da lay defaral décharge bi wane shooting yi nga def mooy photo sama t-shirt taluñ fooy ma la envoyé pour nga def ci affiche defaral la ko wala merci defal la décharge benn Malick Pen bu nekk boo yéeg Massa Ndiarème yor genre kii day def imprimante ak yooyu yëpp lay def wàllu infographique tout merci wane leen moom t-shirt yi ma la defaral tegal la ci sa logo bi yëpp bien sûr yooyu yëpp dañ lay wan da nga koy indi justifier ko boo ne vidéo bi ñu la defaral di lañ ko def loolu après da nga koy justifier ci sa rapport ba pare da ngeen di wanal lu garaaw lien vidéo bi nga def ni li nga ko defee dañ lay da ngeen di xam la est-ce que loolu leen envoyé lien bu YouTube bi nga leen di envoyé ñu cliquer dugg xam ne vidéo bi def nga ko lu leer laa la wax te booy génnee vidéo bi tamit day amaale insigne FDC yi wane na ñoom jàpp nañ si loolu la rapport da nga koy justifier mu leer naññ
waaw léegi tey ñu dem ci deuxième question bi. nit dof ñëpp xamoon nañu kaasoon na àndoon na ci gouvernement bu bees bi. son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ñu koy jaajëfal ak le premier ministre. tey ñu gis Ousmane Sonko le PM. tey nag nga gisee gestion bi nga xam ne tey moo doon réclamer jafe-jafe yi mu doon wax ne am na ko. tey mu yor ko. tey yow ban gis-gis nga am ak ci fonds yi nii lan nga ci xaar ci moom ak lan ngay xaar ci moom lan nga ñu ci mën a wax ci moom. bon au début man dafa am lu may éclaircir lu ndaw. Maxaali yàgg nga ci hip hop yàgg nañ ci game. ñun ñëpp on a été là. mais tey début fii la ñu fekk xaaral loolu dañuy waxtaan xaaral ma jàpp si. yow yaay sama génie de. waa jeex na léegi yaa may jox information nit dof li mu doon kaas. tey mais si jeex na tey fal lañ ko PCA. dinaa si ñëw moo kilifa yëpp. lañ fal mais man moom tey moo géré FDCU bi ma ñu tuddee ko léegi fonds de développement des cultures urbaines et industrie créative loolu lañ si yokk muy IC. au début kii la dafa d'accord loon ak gars yi nga wax. précision bi mais mu ngi si doon am. benn ñaar kii la nit dof moo taal ak Guèye pour muy leer. man musuma nangoo moom si ay position ci hip hop ci maanaam politique bi. parce que au début yàlla na dem si yàlla Cheikh Sidaati Fall ñu gën xam ci pakot yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko aljana. au début ba mu ñëw di fi ànd en 2012 ak Père Laye Wade. mais rapport yëpp dañ ko doon saaga di ko wax lu nekk. ne warul def nii warul naa même bu dee moom ñu def xaw na am tuuti différence. parce que Pakot dafa ñëw ànd ak ki nga xam ne peut-être suñu maam laay parti au pouvoir la woon. dëgg la. kii la dafa ñëw ànd ak ki nga xam ne opposition la nekk. defoon naa benn émission RTS boo fàttali ko mos naa ko dugal sama Facebook. waaw gis naa ko ma tagee ko ci soog mu commentaire. mais xam naa léegi man li ma ko dama dagoon vidéo te may def émission boobu maag DJ Mef ñoo ko defoon ak Poko bu nekkoon wolof te mu xees. élément de si waroon ñu après mu tardé ak benn grand bu ñuy wax Ndaali mooy def émission. Mef maa ngi koy nuyu. musicalité yes vrai soldat la léegi sax mu ngi def émission Dakar FM. waaw mu ngi biir RTS léegi. merci voilà noonu la léegi nag jamono boobu noonu moom. ba may def émission boobu noonu. ku dugg sama Facebook mun nga ko gis sama plateforme ci Instagram fépp te gis nga ko yow. ma ne ko nit dof tey mu ngi ànd ak. président Ousmane Sonko dëgg la yee ay xam naa. maa ngi yow ñu yàgg nañu xam naa la parce que fréquence hip hop. tey man dama déconnecté. mais yow am na info yu bëri ci yow laa koy jëlee. yee noonu la demee nag léegi jamono boobu moom. ma ne ko tey ñun ñëpp Sonko lañ faral jamono boobu parce que moom lañ àndal yow ñoo nañ fi waxtaan si lu nekk. nga yow xam ñëpp xam nañ ne Aliou Sall nga àndal kenn bañu ko. am nga droit fal fu la neex. mais tey ñun lu ma nekkee ne ñu nekkoon ñun ay Sonko boys. yéen ñaar ñoo bokk Sonko. mais am na fu nga xam ne ànd ma fa ak moom si hip hop bi. parce que man dama gis ne rappeur da nga war a taxawee sentinelle dama ko ne tey Sonko mi ngay àndal tey bu ñëwee nekk parti au pouvoir. est-ce que tey bu defee li nga xam ne du yoon wala mu jalgati est-ce que di nga am maanaam maturité position taxaw ak grandeur ne ko sawaay li ngay def ni du yoon. ma ne ko rappeur non xaaral rek. ma ne ko jamono ma lay wax non boobu dama lay wax boobu nekkagul président. maanaam waaye kenn xamagul sax da Diomaye nekk ma ne ko tey rappeur da nga war a taxawee sentinelle parce que nit dof da doon classe Pakot yi. après yow nga doon classe Pakot ni féeg la yow tey nga ñu ànd ak nit mais lu nga ko doon xas moom nga def kon yow y' a pas plus féeg que lu mu def moom. y' a pas plus féeg que idée boobu man naw musa nangoo sama gis-gis la. parce que hip hop loolu la parce que tey ma ne ko bu demee tey ba Sonko nekk parti au pouvoir est-ce di nga mun a am pare pour jubbanti ko. jamono loolu laa waxoon te àdduna dafa dox yàlla jox ma raison. le temps m'a donné raison parce que le temps c'est le meilleur des juges tey Sonko nekk tey président premier ministre Diomaye nekk président. léegi moom tey lu mu doon xas a wéy rapport wala ànd ak ñu nekk si gouvernement moom ñan la àndal tey du parti au pouvoir. yow lan nga bëggoon mu def mu taxawee sentinelle. sentinelle mooy bañ a jël benn poste man loolu laa gëm parce que Cap de Sës dafa yor benn phrase bu am solo dafa ne foog sa président ak lépp lu mu la munti dig foog sa MC su bokkee ci parti politique man foofu laa taxawee man malal mii sax tey bu taxawoon nekk naan day dugg si ay politique dama koy ne malal taxawal fële mu ñu sonal. fal nañ ko kii 16 la woon conseil économique social waaw boobu Macky Sall fekk na mu wàcc da ko saraxe rek. da ko jéem doon jaxase ñun ñi. mais grand malal jël na. waaw non mais poste boobu dafa yàgg. poste bi nga xam ne dañ la ko sama genre tooñ loxo ma yëfu lan la. defal naa benn information du la leer ci malal. waaw bi mu ko jëlee xëy na man yow yaa ba njëkk ni def nañ ko PCA. non def nañ ko kii nommé nañ ko. man xam maa yow sax mun na xam na laa ko yëgee. waaw déglu rek non parce que yàlla yëgu ma ko bu yàgg. kon nan de jë man duma fen. yow defal ndànk. non xaaral man dañuy waxtaan ma xaaral. jamono xaaral poste la rek. non xaaral. poste la salaire am kay am salaire. xam na laa weeru koor la woon sax nu mu ko yëgee. after ndogu yu ñuy def ji pop ba moom lañ toog
nii sax mu yëngatu woon sax moo ko ne mais Malal am na lu ñu la fanaan xaw ma lan waaye tàcc la man fan lañ ko 16 man xaw ma sax luy 16 bañ ko falee Malal laa koy doog. yow loolu nag da nga ko war a lijjanti. parce que man bëgguma politique. mais lu tax waxu ko. waxuma lan. loolu bi nga 814 bi waxee. waaw ci saa si da nga ko war a lijjanti. waaye boobu Malal sax woowu ñu ko waxoon ñangam sàngam la dañ ko bind si net bi nii moom si net soxla yee comme ñun ñoo ko yëgandoo noonu. à show bañ ko yëgee en show lan nga wax Malal lan nga conseillé Malal da nga ko war a wax réviser poste. waxtaan nañ si kii si suuf barki yàlla jël naa ko suuf. mu ne ma non xam naa gars yi dañ may jéem a yàq sama def pour jéem a saraxe mais du demee noonu mais bu jël sama conseil moom magu boppam la. nekkul lépp maa ko moom am na loo xam moo ko moomal boppam. mais ma sama position loolu la gëw ma rapport bi ànd ak politicien. oui tout à fait. waaw léegi kon daal d'accord PCA bi ñu def nit dof ci fonds culture urbaine bi. non acteur culturel la comme ñëpp. non dama ni. waaw da nga ni. waaw da nga ni léegi. waaw nit dof. waaw moom daa war a delloowaat poste bi parce que. mais bien sûr mais loolu la war parce que nit dof xaaral déglu moom ba avant ñu koy fa lan la wax man soxla ma poste. don de soi pour la patrie la wax comme ñoom Sonko ñoom Diomaye nañu ko waxee soxla ma poste kon bu ñu ko joxee poste bi da ko doon ne bugguma mu joxoon ko champs yi moo gënoon. saa yi moo si gën a nekk parce que saa yi mi les plus day tege événement tege affaire. moom loolu la waroon def ne bugguma loolu parce que boo nee gëwuma poste bugguma poste après nga ñëw jël poste mais loolu c'est contradictoire yëpp loolu du dëggantaan fenantaan la. d'accord loolu sa am nga ci. waaw am nga droit joxe sa version. loolu moo am sax ko waxee woon fële ca kii RTS. donc ñu lay jaajëfal léegi ñu dem ci li nga xam ni yaakaar naa dégg nga rumeur bi nga xam mi ngi daw Guédiawaye. waaw. muy ku ñuy wax artiste boo xam ni ñu ngi koy jaajëfal muy benn boy Lyrical Ness. Lyrical Ness benn rappeur la bu nekk foofu fréquenté sunu makkaan fréquenté ji hip hop tamit yëkkati ay kàddu ci wax ko ci gestion ji hip hop. attaqué ji hip hop attaqué président bi wax ci moom position am. wax ci ba dugg ci comportement Malal vis-à-vis ak artiste. tey yow yaakaar naa man mi sax gënuma la xam Fou Malade gënuma la xam hip hop Guédiawaye. yaakaar naa yow li nga ci temps bi nga ci def sax man par exemple benn instant dama déconnecté woon. mais def nga si béy nga sa wàll aussi. waaw béy naa sax waaw dafay leer quoi tey yow ni ngay amee. maa la si gën a nekk dëgg la info yi wàcceewul noonu sama kaw quoi. léegi ma bëggoon a xam tey naka nga gisee Lyrical Ness. yëkkati kàddu teg ko ci gestion ji hip hop jëmale ko ci le PDG le directeur général ji hip hop. bon damay am lu may leeral ma xaali. au début li ma la wax ni 2004 la. waaw 2004 2005 mooy temps yu Malal génnee album Malal cukku naam cukku ak yooyu la année yooyu la. première réunion mu njëkk a fekke man Guédiawaye hip hop mauvais esprit ñoo ko tegoon. ma xaali yaa ngi foon yow. jamono boobu yow ak Malal neexawoo leen. dëgg la ñu ñëw defalee ñoom ñu ngi ko defee woon ci foyer bi wax ma la ji fu nekkee di ci foyer bi fu dem si yàlla Bakary doon nekk Père Bakary yàlla na ko yàlla Père Bakary yàlla na ko yàlla yoon xale ak ajat foofu la ñoom DRK ñoom ñëpp nekk fa waa Mauvais Esprit waa Bionix ñëpp ñëw tension yi dafa bëri woon Guédiawaye mais ñëpp fa daje ñoom ciixa gars yëpp fa ñëwoon sendeng ak ñëpp a ñëw léegi bañ ñëwee reeni bu njëkk boobu Mauvais Esprit moo tegoon idée bi bañ demee nag def reen ñëpp ne bañ demee ba ni mu won ne dañu bëgg a fal président Malal jóg taxaw yow nga ñu ne kii ne paaji ne moom la ñuy fal président jabaram nga xew ci kaani non du nekk président waa Bionix jóg ñoom saareen gars yi aalu léegi après bañ aaloo léegi ñoom fa la mujjee si la courement mere sax naan gis nañ ñu fi awari fay 10 000 ñuy dem di see concert awari Malal nekk président foofu non mais boobu nangu woon de boobu nangu woo yow nga xam si kaani nga naan ma la léegi nag nangu naa léegi àdduna di dox li ma laa nii mais si 2005 la woon si la ñëwee coow li bëri booy dama ne nañ ku nekk yam bu ñu kenn yab laa la wax man lu ma war a wax dama koy wax lagalu ma sa waay léegi lu ma ne 2005 la waaw mais si yaa ngi ne daal xam nga li ma la wax parce que àdduna di dox ba Lyrical mi ngi wax ni Sarenzo dem si yàlla si moo ko créé woon. non waaye daa xam loolu mi ngi jógee woon ci xamul lu muy wax sax ci cartelu Bataillon Blindé la jógee. parce que Mauvais Esprit bu ñu ko waxee moo nekkoon. Bataillon Blindé donc ñu ñëkkoon am idée bi. muy Mauvais Esprit. teg ko jiital ci Malal. man de boobu laa fàttali. Malal jóg possible wu. bu njëkk bi mu indee woon ay tension. léegi continuer léegi. Sarenzo idée merci Sarenzo ba muy indi idée bi man boobu man a waa Bionix neexawuñu de. waaw Bionix mais parce que man ku doon classe man damay xuloog yow wala ñu xeex ragalu ma woon loolu jamono boobu parce que boobu non Bataillon Blindé la woon quoi c'était pas Fou Malade kese c'était Kourouma c'était Faxman c'était DJ Ala c'était Niga Ahmed c'était tout le monde ñooñu la woon quoi léegi am na di dox bañ dem di dox
ba waa Bionix bëgg a jubóog Bataillon Blindé ma ne malal ñii dëgguwuñu lu ñuy def ni du dëgg ku deeg sa bàmmeel man chrétien laa du ma fen xam li expliqué après ñoom ay paf temps yu ay 2000 lan mooy jamonoy cukku naam cukku ci lañ ñëw def concert non dëgg la mais bien sûr mais kenn mais xam nga mais lépp benn la lépp benn la exemple laay wax rek quoi non yes I know chrétien yi moom dama lay la majeure partie li ëpp lu ñu wax lu dul dëgg merci loolu dëgg la léegi nag ñu dem ba jamonoy 2005 li ma la wax yow man lépp fekk temps yi def concert fële concert non te tey leen jaxaay bu Simon organisé woon si la njóoba wax na ngeen baal may auditeurs yi parce que hip hop excusez-moi nag sans das hip hop das mbedd waaw da grave léegi nag jam ba ñëwee noonu ci la cooli tension yi amoon ma am ak waa Bionix mu ne ma saaga bu xës bu woon rayante temps yi maa ngi entraîné kat ñet di football nekkoon jeune nekk dama fugg ma ñëw non grave ma ñëw jamono boobu xës Bionix ñëw ne di ma nuyu ma saaga ko maam Cheikh billahi saaga ñëw di ma nuyu ma saaga leen sama biir koñ boobu maa ngi koñu di jàllaa fu mu njëkkoon dëkk waake naan dinaa ko ñoom David Kete yooyu yëpp am fi ñu dem après sa position nëbbu ma ko mooy man bu ñu ma doon nuyu dama leen téye sa loxo man du ma nuyu sama ennemi ma gëmul loolu ñu ñëw ba studio si lañ ñëwee ci sax amoon xalaat di ànd ak saareen affaire yooyu ñëw ak xam nga kan moo indi initiative bi te tey ñu bëri ñu ko muy Buuba Joola la moo ñëw ba sama kër merci man moom la mbaar ma waxtaan ak man ne ma il faut que ñu dajewoo idée wax nga ma leen li ci téléphone je me rappelle après bi nga waxee laa rappelé xam ne Buuba Joola moo ne maxaali li may wax xam naa ko Buuba Joola mu ngi kaaw léegi maa ngi koy bigga bu baax Buuba saab bu Bionix Facebook bi dañuy gisee Buuba Joola saab nit ku positif ku baax si la ñëwee noonu boobu Yukunkung ñu ngi nekk ay 2010 la ñu ngi nekk booy dem comme comico yoonu Pathé macha allah comme tëli bàyyi laay boulanger nga jubal ko tuddulaa ba sës jéggi waa télé bi jubal cité bi waa cité comico si cité kii Air Afrique foofu na si ginnaaw Air Afrique ak Rondon fa lañ nekkoon mooy benn tëli bi moo nekk ni Rondon fi nekk Air Afrique si moom mooy école Pape Jean Paul II bi ci terrain ASC Centenaire bi foofu la woon si la ñëwee di ma nuyu ma téye sama loxo parce que yàlla gars yi di expliqué nañu bëgg a jóg man ñu dem ma ne malal ñi gëwuma leen dañuy sóob it's all about fake it's not dëggantaan parce que yàlla jam aw nënta jëw bu ñëwee du mu leen nuyu ba benn mois tamit gars yi di ñëw salu tout le temps xam nga zanka boo ma quoi il faut malal jëlul ko parce que moment boobu fu malal taxawee de cuq na cuq gars yi da ko cuqul waaw jaar fa ñaaw yow il faut nga baal taw bi lay teg kilifa yi it's all about mbedd non man c'est que li may bëgg a expliquer juba boobu exemple moment boobu malal soxla woon na ko mais même Bionix soxla woon nañ ko tamit non defal naa parce que ñoom dañu temps yi bari ba leen teg ay concert ñoom dañu bëggoon bëgg a jouer si Guédiawaye festival Guédiawaye Baye Rab bi ñoom duñ fa jouer Bionix ak dafa nekkoon benn cartel boo xam ni il faut que tamit ñu rappeler ne ñoom demoon na benn moment boo xam ne ñoom seen biir consommateurs yi ku mel ni man en tant que DJ nekkoon foofu da nga doon dégg ñu ne Bionix dem na fekk fa Bataillon Blindé gars yi yéeg ba pare mu yéeg ne gars yi fi doon yéeg doon dëkk Guédiawaye saaga clash affaire bif boobu dafa neexoon ci pop jamono yooyu nag waa Bionix dañ ko langaloon Bataillon Blindé waaw fu ñu dem rek fekk leen teg nit nag waaw bañu ma voilà fan la Bataillon Blindé jekkoo fa mooy Zulu yëndu cóolam moo nekkoon ñoom kii ñoom fara la ko ñoom ñaangis ñoo doon def programme mais si programme bi biir ndumbelaan foofu lañ ñëwee léegi ñu ñoo leen njëkk a zee nag bañ njëkkee zee bat ba leen di zee ay cukku naam cukkul taayal 2005 ana yoo laal soo bi génn te malal nag si la ñëwee joué mais dafa cartonné woon waaye yow boo waxee ne cukku bi moom da koy joué par force bul sonn mais boobu moo doon neexal parce que cukku naam cukkul neex na malal ne ñenn booy taxaw naan ay cukul naam cukul conde mënul neex su ñoom xamalu tax mooy leen waaw dëgg la quoi mu ne mais dal tënk saa yi teen bu mu utiliser laay wax parce que ñun ay mbedd lañ waaw d'accord bu dee man ak yow du garaaw ñu waxee ko mais ay hip-hopeur lañ waaw d'accord affaire la mbedd dafa am loolu voilà yoo xam na waaw d'accord waaw dégg léegi si la ñëwee wax loolu mu ne kon boo ñëwee fekk sa yaay nga bett ko si néeg maanaam ñu koy def yow saay mënul neex si yow gars yi di toj ma ne comme cukku naam cukkul gars yi ne cukku na kay bu saf lañ leen def gars yi ne foofu di aalu di ki ñu génn jël suñuy taxi dem suñu yoon dem Yukunkung guddi yug la ñuy fanaani affaire métti leen loolu mooy dëggantaan day saf sàpp bif la rek si lañ ñëwee nag bif yi ngande yi après xam nga waxi dem quoi
seen ñëwee jubóo bi nag am ba benn moment sànq. mais nag mën naa la laaj leen quoi. Malal tamit benn garde fou bu nekkoon ci moom. da doon utiliser yenn rappeurs yi nga xam ne dañoo ñàngoon. ku mel ni Gang Bañ Ba Dee ku mel ni sa waa ji nga doon. non Gang Bañ Ba Dee musuñu fréquenté yugum ko ñooñu bokkuñu si. Malal dóor na fi déglul Malal dóor na fi Bibson. waaw dóor na fi dagg na fi rasam gën maa xomaat. waaw loolu sa waa yi tamit da ngay déglu. waaw dégg leen yooyu mu doon def ko Bionis. dóor na fi kii nu mu tëdd Gaston. Gaston moom xam nga daa tuuti. waaw dóor na ko fii. moom daal hip hop Galsen daal ku ne ñam nga. mais Malal toll ni fel ku mun a dóor. Cartel Batoyon Blindé la woon parce que Malal ba muy ñëw waxee naan di fekk Cartel loolu moom ñoom laa la tàkke waa Rapatal ñoo fa ñëw te ña nga sañal boo Malal déplacé wu. PDG directeur li nga wax bañu ma ko. am na. dama ni Malal c'est que yéen seen cartel boobu tamit dafa ñàngoon. waaw mais c'est normal parce que ñun déggoo si début maa ngi lay naan. mais yéen ay 2 mètres carrés. mais 2 mètres carrés ñu ni déedéewaay. waaw ñoom Yoraas. waaw ñu ni déedéewaay Gang Bañ Ba Dee. waaw ñu ni déedéwaay ak kan kii nu mu tëddee waaye. gars yi kii sa David Kete. waaw Paalaay. Salbaax Paalaay ñooñu ay gaañam la woon. waaw d'accord Paalaay booyam la woon waaw bañu ma Paalaay booyam la woon. waaw bañu ma. mais tey jii Malal xam nga Guédiawaye dafa nekkoon benn quartier boo xam yaa ko wax sànq. waaw am na heure yoo xam boo nekkul gërëyee dëkk doo fa dugg. dëgg la te milieu boobu yéen heure bu leen neex ngeen doon dox. di dox seen dox. di ànd ak seen i gan fu leen neex 4 heures du matin ngeen doon tëdd di jóge ay concert. loolu ak Malal règlement de compte yi mu amoon ak rappeurs yi. di dox ci dëkk bi dara fekk ko ci. donc loolu tamit loolu la woon. waaw mais loolu xam nga fougue de la jeunesse la. tey ma jël benn gis nga Malal tey soo ko fàttaliku affaire mu defoon Gaston rek day rus kilifa kër gi sax mos naa dégg mu koy wax parce que xam nga boo tollee ci ndox man maxaal xam nga dama naan xeex def yëpp. bi booy sax tëbli woon. waaye déggoo mais bañu ma mais déggu na yow sax jàppante nañu ak yow. yow man ak yow raak nañu dóorante ay arène ndax Malal tey ñu ngi nii toog di waxtaan mais loolu mooy hip hop das hip hop mais dëgg la. hip hop das hip hop et puis tamit tolluwaay la. àdduna lépp loo gis ay tolluwaay la rek. tey du ma taxaw fii naan damay xeex wala yooyu. ku ma def loolu moom dama lay yóbbu police. parce que man maa mag loolu dama toll ci am. léegi jamono boobu li ngay wax kenn bañ. non charisme statut bi nga yor sax mayu loolu tamit ngay jàppante. merci noonu la demee nag mag laa mag laa label de production boo xam ne tey profil bi ngay garder du sa profil boobu mais profil label bi nga yor. merci noonu la demee nag. léegi loolu la wax ci Malal jaar-jaar vis-à-vis ak rappeurs yi. waaw mais loolu jamono boobu peut-être loolu gars yi ñu doon def mooy cartel Batoyon parce que Batoyon Blindé cartel la woon. ñun dañu doon rap maanaam xam nga def nañu album bu tudd Licence ñu tuddee si boobu benn son bu tudd kii nu tudd sax waaye maa ngi boobu la ñu naan boo ñu jéemee noonu yow ñu teg la coono Sirit moo ñu jàng Real Ghetto Life parce que maanaam ñun dañ ko doon waxee di ko jëfee yamaloon ci mic bi dong quoi parce que affaire tam mbedd lañ doon wane. soo moom mu ngi tudd mu ngi doon suñu kóona ba dañ doon naan Guédiawaye suñu kóona bàyyi laay suñu zone boo ñu jéemee noonu yow ñu teg la coono Sirit moo ñu jàngal Real Ghetto Life band yu koy tàngal duñu mbàppoo naïf ñun daal ñu mbàppoo naïf. Malal moom loo ko mënti waxal. waaw na flambeau Guédiawaye yóbbu ko fu sori ci international. dem na ba tey ji àdduna bi yëpp xam Guédiawaye culture urbaine ba fa nekk. ay tubaab ñëw nañ fa ci bopp bi. def ak gars yi ay formation dem ba le ambassadeur Union européenne ñëw fi. liggéey ñëw donc ay partenaires yu bëri indil na ko hip hop Guédiawaye. mais est-ce que tamit financement yooyu ak gestion wu ci hip hop ci lan lay laaj dañoo dégg ne realness yëkkati ne kàddu ne. waaw ci hip hop gestion bi baaxul. soo ma doon wax ci gestion bi lan nga ma mën a. déjà li may dégg naa si seen vidéo yi. waaw émission bi nga def moom aussi seetaat naa ko. non non moom ak Baba. waaw moom ak Bafal. maa ngi koy béggal sama mbaay tey da nga daw ñame woo ma tàppet nga rek léegi beneen bi moo nekk. damay leeral tuuti man Lyricalness ba ma koy xàmmee. Bafal à tout le. Lyricalness ba loolu dëgg la parce que dañu xamante dañu yàgg léegi maanaam Lyricalness ba ngay wax. man ba ma koy xàmmee quoi mu ngi nekk taalibe Cheikh Béthio. du dëgg doon dem ay njurul di laxasaayu di sol ay caay ak yooyu laa xamee woon mu ngi doon ñëw sama koñ. mais boobu xamul luy pop jox ma loxo. waaw lii image bi foog gars yi jël ko xam nga boobu mu ngi def ay xasaayit ay di def njurul jamonoy taalibe Cheikh Béthio boobu am na benn gars bu tudd Aliou Gueye la ko saa njógu Coulibaly tailleur
mu ngi nekkoon suñu koñ taalibe Cheikh Béthio may na kër sax Mbuur fa la dëkk ba léegi yàgg na at gisuma ko ak Abdou Fëriñ xam nga Abdou Fëriñ tam na ànd ak DJ Ala tam nekkoon ci côté Sëñ Assane Abdou Fëriñ mais si gannaaw Abdou Fëriñ ndeysaan ñoo doon fecc yoo xam nga ñooñu ay old school lañu mais parce que dañ fi yàgg te yàlla ñu fi gën a yàgg jam rap léegi nag moom Oscar des vacances waaye secteur boobu seen koñ dafa wane empreinte am ci côté mais bien sûr lu bëri bëggaa ñu doon fecc nice mais ñoom Ala sax seen grand yi ñoom grand Els ñoom Jo Eljo xam nga ñoom ndeysaan waaye mais ñooñ la léegi nag grand yooyu xam fekk comme ñun fekkee nañ grand yooyu kon yàgg nañ jam rap maxaal yi macha allah yàlla ñu fi yàgg dafa yàgg nekk suñu koñ non ya da ngay gudd fan ay bant ngay waaw amin waaye ñu bokk lépp insha allah loolu day neex léeg-léeg man damay xam lyrical ness non dama lay wax li ma ko xamee d'abord parce que man damaa jékki-jékki gis artiste laa yoon ni ma ko xamee woon mais non dafa des parce que maanaam ba ma xam moom muy def ay njurul nekk taalibe Cheikh Béthio may rëppatal hip hop bi boobu man mosuma xam ku tudd lyrical ness naam ci kaw àdduna boobu gimeegul ci hip hop xamul sax luy hip hop dañuy wax ne dëgg non li ma yow voilà man lyrical ness sama boy la dëgg la mais man sama wàllu bopp su ma la fekkee hip hop ñu fekkante ci hip hop kon moom loolu moom boobu man xam naa merci léegi nag ba gars yi ñëwee teg parce que hip hop muy ñu ngi koy créé en novembre 2010 après ba Mauvais fi tegee yëpp ñu tegaat ñëpp juboo bata gars yëpp juboo ñu ñëw créé ko en novembre 2010 ñu ngi koy inauguré merci boobu la boobu mu ngi créé ñu koy créé mu ngi créé en le 6 novembre 2010 ba ñëwee di dem di ko ñu ngi ko inauguré le 6 avril 2013. yaa ngi xool ci mais si da ngaa noté lépp. non damay noté parce que sinon mënoo jàpp lépp maxaale. tout à fait parce que nit da ngay professionnel. yow jour boobu noonu am na baar bu nekkoon ci foofu. nga ñëw di filmer say caméra. maanaam yow sax xaw nañu fi xëccoo bëgg fa jàppante nga da ngay filmer par force. Mimi Touré tey mu nekkoon moo jël ma ne ko ministre de la justice. moo ko inauguré jàmm sa kanam du dëgg. du dëgg moo ko inauguré. léegi nag après J-pop su la ñëw am ay partenaires 2013 ba 2015. non mais tëb nga ay J-pop tëb nga. waaw J-pop. fal bi il faut que tamit ñu rappeler ko quoi parce que. man it li muy contre malal yëpp. dama d'accord la majeure partie hip hop si géejawaay yi ñoo ko voté. dëgg la. ñu ëpp ñoo ko voté daanaka sax kenn nanguwul woon possible wu. dëgg la benn boy sax moo ko possible woon mais man nangu ma woon possible. mais nangu ma woon malal jiite. dëgg la d'accord. waaw léegi li ngay wax nii laay dëggal quoi. pour wane ni la. géejuwaay foofu sax man laa war arrêté sama xeex ak maanaam parce que bi ñu toogoon def ay lobby damay cité ku mel ni Ciix daa ñëw studio ku mel ni kii wil DJ Koli ñëw studio ku leen ji ndeysaan ñëw studio ñoom ñëpp ñu ni d'accord ci maanaam man leen nag man du ma xeexee lu dul principe. dëgg la xeex tak day am ay principe. ma ne leen kon ñun gëm nañu ñooy majorité bu ñu demee dinañ xool DRK boobu man sama candidat DRK la woon. mais DRK daa dem ba ci biir mu samp malal. waaw te la ñu waxante woon. mu samp nii. mu ngi may dégg man ragal ma dara damay wax. non mais wax dama lay wax lu leer. yàlla dëgg la foofu sax yàlla war na ma ne ñi nga àndal nii ngay gëm li ngay wax ak ñoom ñi jàpp ne li ngay wax gëm nañ ko gëmuñu ko. DRK jour boobu dama ne ko. d'ailleurs yow nga possible woon parce que doo artiste. li tax nag bëgguma woon malal possible ñaar yi moo taxoon ma wax la principe yi tey. nga ñu xamante parce que moment boobu maa ngi yow duñu jàpp. non duñu laal duñu jaaroo taal laay la. li waraloon loolu moo ko tey géejuwaay yëpp dégg ko. am na solo mooy malal artiste la woon. gis naa ne am na bifoon ak mauvais esprit. am na bifoon ak ay rappeurs. te dafa amoon benn chemin bu mu jëmoon. te dafa amoon ay partenaires yu bëri yoo xam ne mën nañ ñëw ci malal. te bu ñëwee ci malal mën na ko codé comme si que samay partenaire privé kenn ko dindi parce que moo ci ëppoon tour biir géejuwaay. ma ni leen ma ni gars yi malal gis naa ko man doyuma su ma sañoon daal nañ jël keneen ku nekk man waxuma woon rappeur nañ fal rappeur de yaa may dégg waxuma woon nañ fal rappeur de déglu li may wax. waxuma woon nañ fal rappeur dama ni nañ fal ku dul rappeur ku mel ni yow bu ñu ko faloon damay d'accord. ok parce que même boo àndee ak boo bokkoon jigonku dañuy xam ni ki ñu fal. président wu ji hip hop nekkul rappeur. amul dara lu muy gagné ci musique wala dugg studio rap wala muy xool ay partenaires. li muy njëkk a xool mooy projet bi ak fal bi. dëgg la bi ma tegee principe yooyu gars yëpp d'accord man. maa jam li nga wax nangam billaahi. dëgg la ñu génn gars yëpp samp nii changer de position. ñii sax seen cuub seen trap. waaw donc loolu moo waraloon. bi ñu ma gisee gars yi que foofu laa war a ñamale sama combat wane ni kat ñii laay xeexal. ñoom comme d'accord ne la majorité fal nañ ma. waaw war a reculer période boobu. ok mais ma rek ñëpp dal ma. après may attaqué gars yi. waaw
par la suite Aliou Sall ñëw moo gën a attaqué Malal gën a am ay moyens de communication. gën a attaqué Malal donc. jël koy dugg foofu. mais noonu la man ma jël sa position parce que xeex tamit moyen da ciy baax. boobu jamonoy raag la woon. jamonoy raag ñu créé benn mouvement bu tudd rassemblement artistes ambitieux Guédiawaye mais tënk bi moo gën a neex le mouvement raag. raag xeex donc aada nekkoon jiite ko aada demoon na ba ci biir ragal donc bii booy ñëw nekk ci mais bu booy bii booy chaque jour dafa doon wax boo toogatee fenn di wax rek ñu tudd sama tur donc gars yi. xeexu lagal yëfu lagal. loo ma mën a waxal ci gestion Malal parce que wax nga ma léegi ni ñu ko créé ak fu ñu jógee. waxal ma ci gestion ji hip hop ma xam. lan maanaam legalness li muy wax ni gestion bi baaxul. non man déjà mooy li ma la wax. xam wax naa si njulul laa xamee bu ñu weesoo njulul yeeg dukkati non mais njulul laa xamee def ñëw sama koñ def ay kii ay dem mel moo def ay njulul ñëw loolu laa xamee. après bu ma koy gisaat une deuxième reprise mooy amoon na benn boy bu ñëwoon foofu doon def salaam ñu ko doon wax Cheikh Salaam. après si la ñëw moom di defaat salaam. boobu laa njëkk a gis. ma ne kon taalibe Cheikh Bocco bi léegi dafay salaam. ah ma ne ko day dafay salaam si la ñuy àdduna du dox. ma jëlee gisaa mooy day rap mais déjà moom ba ñu teg ji hip hop xamal nu ñu ko tegee xamal nu ñu ko créé comme tey bu ñëwee jàpp naa bu mu mënee daal loo. comme tey maanaam moom. la laay kii comme tey. Rési de ma jëlaale. moom maanaam moom bu ñëwee tey. Rési ne moom ji hip hop nu muy doxee gestion beeg nangam sàngam. yow arrière dal li nga waxoon tey. non Cheikh Salam. non Cheikh Salam ñëw. moo créé woon foofu. ay association des salameurs. des salameurs tey lekk nga coow maanaam association des salameurs ñëw teg booy bi jógee foofu si njul yi ñëw ne salaam léegi nag bu ma gisee man kon kii c'est un artiste àdduna du dox di dox. nga ne nangu nga salaam bi. non mais boobu ñoom seex aayul bu fekkoon aay na salaam bi da koy continuer. dañuy waxante dëgg. mais salaam yombul salaam da nga am xam-xam mën bind. boobu ay double serveur. mais xam merci ñoom ñoo fa nekkoon. ay ñoom seex salaam ñoo ko ëppoon talent ñaari téeméeri junne yoon. léegi nag mu bàyyi loolu àdduna dox ba mu ñëw rap ne day rap. ji hip hop bañ koy créé moom en novembre 2010 legalness fan la nekkoon. 2010 mu ngi si njóor gi boobu xamul li hip hop. ñu ñëw inauguré le 6 avril laa la wax 2013 boobu yaa ngi fa woon. ba muy tudd ñoom moom ba tey boobu mu ngi si njóor li xamul luy rap du dëgg. dañuy wax ne dëgg tamit non damay njóor la nekkoon mais njóor la nekkoon taalibe Seex Béthio la woon. dañ koy wax te dee tamit. léegi nag ñu ñëw dafa may fàtte ci caméra bi. après mu ñëw def salaam. jël ko ndax mu ngi lay reetaan yu métti mu ñuy def salaam léegi ba ñu ko inauguré le maanaam le 6 novembre 2013 ben projet bu ñu ji hip hop njëkk a teg xam nga ban la woon moo tudd woon Foire Civico hip hop en collaboration avec l'Union européenne. ok ñu def ko de 2013 kan moo ko décroché. mais malal bu décroché kuy décroché. malal dafa am carnet tubaab dafa am lu muy wax maxaali carnet d'adresse. malal dafa am carnet d'adresse. international. mais tey dañ ko xàmmee. te boobu fekk na yaa ma judd mu am doole yooyu yëpp fekkaat ko ci. man de loolu nangul naa ko. waaw léegi loolu lan la si. contre grand bi grand nga. non yow gi ma lay contre yëpp nangul naa ne moom. carnet d'adresse bu baax la am. te yàgg nga wax tam dafa mën rab. loolu lu si nit mën rab moom waxatu. waaw léegi jeex na yàgg nga ko wax. léegi nag bu ñu ñëwee ba dem noonu 2013 ba 2015 gars yi léegi c'est Union européenne gars yi teg seen affaire. man Zendeng Kalansa mooy sama ak Milka mooy sama rab. mais. ak ni dof. mais nice. loolu yëpp c'est cool ku ci nekk am nga droit. man sax sama rappeur la non yow sa rappeur la loolu xam naa loolu. c'est da nga xaw a si pet rek siisu baaxul waaye yàlla ñu yàlla musal si siisu. waaw damay siisu. léegi am na du dox tey ma je donne un exemple. tey xam nga man tey mun naa ne man mii ngay gis nii. membre ji hip hop laa. lépp fii la ma fekk bu fidèle. waaw te pourtant tey. te fekk naa tey réunion boo d'accordul ci dara da ngay jël sa. merci jeex na te yaa ngi ànd ak ñoom. jeex na te pourtant tey ma jox la benn affaire tey Malal tey man Jamrab ñaata nit la yóbbu kaaw yi nga xam. non man kay gajaa nga. non exemple laa lay wax yow yaa bëgg a dem. non dafa la non bañ a ko bëgg dem bëgg naa dem di ñëw comme gars yi. waaye sa waay Fall Ndiaga dañ bàyyi loolu. base Malal sax mi ngi nekkoon sa koñ. mais dëgg la. le premier membre fans club yi nekkoon. mi ngi nekkoon sa koñ. Malal foofu dafa amoon fréquentation bu dëgër. bien sûr. Malal amoon na ay jamono muy tourné ba ñëw wàq naan. waaye base foofu noonu seen secteur yi. dëgg la dëkkoon. dëgg la donc yow li nga défendre Malal si man xeex nga maanaam Malal yow kenn du ko tudd sa kanam. waaw. donc yow Malal pour boo demul man pour man. yow yaa bëggut a dem. non déedéet mais man te gisuma benn yoon nga attaqué Malal ci dara. waaw mais maanaam am na ñoo xam ne bu ñu gis. parce que yoroo sama wërsëg. ñu dem Malal yóbbu na. yooyu yoroo sama wërsëg xamuñu sax luy rap. non d'accord naa. man xam lu ma gëm mooy comme ñoom li kenn des yi xam lu ma gëm booy dama la koy wax tey nga dégg.
xam nga gis nga doomaat li nga gëm noonu. Malal yóbbu na ay 100 000 personnes kaaw. man je suis le seul rescapé du bataillon blindé. damay tuddee sama bopp sax la gardien du temple. mais liggantiwuma ko sa loolu gannaaw agressé ma la jox yëpp man bu la neex sa bu mu yóbbu c'est ton problème. xam nga li ma gëm sama wërsëg bu nekkee ci maxaal dama koy jël nit mënu ma ko tere. mais man du ma ñëw di jafandu seeni yow dèjà amoo carte membre ji bopp mu soo fekkee la ñoo defoo dara te tam li keroog dégg naa ko muy wax mais li kenn dafa am benn affaire bu ndaw bu nga xam ne tey dinaa ko wax. mais lu tax Malal du ko tontu. mais booy tontu da ngay tontu sa morom man bu nekk la yow tey du ma def émission bi di wax noonu booy tontu da ngay tontu sa morom. ki nga maasel. waaye garab ci kaw la non waaye ban kooku garabam fan la yéeg. lan la musa teg génne na album yow ba muy génne album conférence de presse am ku ñuy wax benn gars bu ñuy wax laay mooy ménager am moo la ànd ak ma ko dal moo ma invité ma ñëw yow man na posé des questions ne ko booy def na gis ni àdduna dafa doy waar ma ne ko booy li ngay def nii yaakaar nga ni di nga si fayee ko yow la bu dëggal bi fayul nekkoon hip hop bi toog dépassé na foofu sax benn groupe laa fi gis buy def la bu dëggal muy fukkeen kook ñu si dal ma ne ko booy te pourtant wax naa ko yow nga dëggal li ma wax. am na wala amul non xaaral rek li ma wax am na wala amul jàmm. loolu nga wax ko. te pourtant yow da nga ñëw dëggal ko. nga ne ko dëggalu Kaja lu ne am na solo. waaye samay dëggal la. mais ba nekk non non man dëggantaan lay dund. mais samay dëggal waxal say dëggal. waaw léegi nag ma xaay àdduna di dox moom tey. mu ñëw loolu doxul. su sa affaire doxul da ngay mun nga gëm yàlla nga fexe nooy doxalee sa marchandise. wax na ko ci émission bi ah. waaw yow ay pop bi ñuy def moom seen truc ci maanaam mi ngi ci business mais pas business comme yeneen gars yi business. waaw moom fi mu yem parce que liñ ko conseillé woon ci conférence de presse ba liñ ko waxoon foofu loolu lay dund. non mais waaw mais loolu lay dund nii mais loolu tax muy mer. loolu tax muy mer. te booy dama lay booy Lyrical Ness amoo carte ji hip hop doo fa membre xamoo ni ji hip hop tegoo xamoo dara sawaay nu mu demee yaa ngi dégg man Kajaana ma maa la koy wax tey quoi parce que gis nga lépp tuur man sama yoon nekku ci Malal I don't give a fuck for Malal. mais membre nga ci ji hip hop bien sûr ji hip hop kan moom fu mën a dindi. mais man tey ji hip hop du ma fekkee réunion man defoo leen ko ji hip hop mais xaaral avant dina si ñëw de après xam nga damay defoo sa baaraam rek. Lyrical Ness ba muy génnee albumam gars yi dañ ko jox ji hip hop bi gratuitement. gars yi jox may ko 100 000 francs 100 000 francs mais na ko wax. waaw ma la waxul xaalis bi na wax xaalis boobu gars yi ba jox ko sono. déggante naa moom léegi abal ko sono. mais 100 000 yi nga wax. mais jeex ak sono bu ñu ko jox. jox ko espace bi déggante naa man awma loolu ci ji bopp. jàppale naa ko jox naa ko espace yëkkati naa xaalis jox ko. 100 000 la 100 000 la. yaa ngi dégg mais geste yooyu dégguñu booy bi wax ko fii waaw waxuñu ne. wax ne jox ngeen ko ji bopp. waaw te yorul carte membre yi. waaw loolu nag damay saluer foofu nag geste bi ngeen def. waaw président geste bi mu def moom. geste bu nice la. parce que bi ma ñëwee foofu ci conférence de presse ba. gis naa les membres de JIJ hip hop jàppale ko ci. organisation bi yow yaa ngi fa woon. waaw man maa ngi fa woon bi ma ñëwee tamit man en tant que Guédiawaye TV laa fa ñëwee woon. pour couvrir événement bi. mais bi ma ñëwee ni ma gisee tamit pour man sax daa loué ji hip hop daa fay. au contraire daf ñu koo jox espace bi yëkkati 100 000 jolli ko. kon kooku jàppale nañ ko ci communication pour mu fay presse bi ñun journée boobu sax damay classé Lyrical Ness pour ñu am passe pour ñibbiwaat sax problème la woon. waaw donc loolu moom noonu. waaw ka encaissé nga 100 000. waaw jeex na te pourtant yow est-ce que foofu amoon na goûter naan nga fa maanaam boisson bu sedd ak beñe. naanoo ma ko foofu laaloo ko nekkoo ko fa. lekkoo ko fa sax képp ko jënd may ma ko. waaw ci kon loolu amul sens léegi kon moom financièrement gars yi jàppal nag jox ko loolu yëpp. ba pare album ba mu koy génne moom enregistrement studio foofu te vidéo yi mu doon wax Modou Mama moo ko defalal. Modou Mama mu ngi France Modou Mama mu ngi France. mooy membre ji. waaw moom moo yor mooy. moom laa ma woo na ma sax. waaw Maxaale Lyrical dafa juum ñaari vidéo yooyu ngay gis maa ko defar. waaw te kooku maamul ji Paul moo seetlu côté audiovisuel bi. waaw kooku moo doon def formation te pourtant keroog ba mu def sa émission si li ma dégg wax ne Modou Mama moo ko def. Modou Mama woo na ma. waaw kooku kon loolu yaa ngi dee preuve kon nag loolu merci loolu la demee léegi nag man mi ngay gis nii est-ce que ma la waxee tey du ma fekkee réunion Guédiawaye hip hop doo ko gëm. au nom de Dieu man du ma fekkee réunion Guédiawaye hip hop du ma bokk si organisation festival Guédiawaye Baye Rap mais nag kon yow defal ndànk kon li booy Lyrical Ness wax mu ngi bëgg a nekk dëgg. defal ndànk yow nan ngay Lyrical moom nee na réunion yi amul sax amoo leen AG amoo leen chaque année ngeen def bilan ci li génn li dugg kenn du xam dara. parce que affaire bi aveugle lay doxee kenn xamu ci dara yow it kon da ngay confirmer. membre yi ñu ngi koy teewee man du ma nekkatuma membre man xam nga lu may doxal ma xaay. sama talatuñ foo laay doxal. sa grand loolu du mës a dëñ man ak Malal. foo relation bi nga am ak Malal. loo bëgg xam ci hip hop xam ko. waaw te li nga ci xam ni ñu bëri xamuñu. waaw déjà li nga fi expliqué yëpp. ku nekkuloon ci hip hop mënoo xam. waaw yow lépp nga téye. waaw yëpp nga téye. waaw kon tey naka ngay mën a nekkee foofu tamit doo dem fekkee réunion yow dañuy soxla nga dem fekkee réunion parce que ku mel ni Kaja nga bu fekkee réunion bu leen jaarul yoon lu muy nekk fan Malal daal di jaarul yoon. dëgg la te booy bi li mu fi wax yi daa mel yow da nga ni d'accord ci
parce que li mu wax nii amul démentir nga ko indi nga ay éclaireurs yoo xam ne. waaw soxla woon nañ ko 100 000 francs yi xamuñu ko woon. waaw man boo ko waxuloon léegi sax. sono bu ko gars yi jox ak espace bi foofu yëpp. espace bi nga yor donc yooyu moom wax na espace mais waxul xaalis. mais na ko wax tey à travers yow yaa xam xaalis boo xam ne Malal jox na ko te Malal confirmé na ko. waaw bi nga ko waxee laa ko nangoo. waaw donc dama la bëgg a wax ne la. yow dañu soxla ngay dem ci réunion yi. dañu soxla tamit nga jege pare saa yi yaa ngi nii di def ko li ngay def commune com la quoi. ça comme maanaam communication ngay def. parce que li ngay wax dafa baax parce que xel yëpp lëntoon nañ woo nañ ko mel ni Malal jox ko droit de réplique mu Malal ne garaawul nañ ko bàyyi noonu. parce que booy bi rakkam la rakkaatam la. non tollawuñu niveau donc mënu ma fi nekk di muy wax loolu ma la Malal wax. ñun droit bi ñu am muy bu kenn waxee ci nit ñu jox la temps d'antenne nga wax. li yow li ngay wax nag dañuy bëgg nga leeral ñu. bu baax pourquoi doo dem fekkee réunion yi. parce que xam nga lu tax man sama talatuñu foo Evans bi laa tal. damaa toll si fayee ko wax naa la ko dès le début d'émission. du dëgg Jamlab plus de 22 ans ñu ngi si rab bi. damaa war a fayee ko tamit nga mën a fekkee réunion yi. soxloo ma fekkee dañu ji hip hop. loolu c'est le problème Malal yow Paco gérer leen seen affaire sama yoon nekku ci. sama label tawal duñu foo laay doxal dama loon leeral rek parce que booy mu ngi wax boobu léegi di weje rek. mel ni haut-parleur ñu toog ne pat. vidéo la ñu ko def. waaw ma gis naa yooyu yëpp mais toog ni pat rek booy bi dama leen boobu léegi ñu ngi koy déglu muy mbeñ. problème mu ay Tafa ak ay Malal est-ce que mos nga dégg ma wax si Tafa daf may bëggee ci Facebook bi. problème ma Malal c'est le problème mais dafa am benn erreur bu ñu def tam de communication bu rëy dañ ne Malal moo leen jëlee si bundu faay Malal dafa moom foofu bay jëlee nit ñi foofu. foofu meeli moo leen fa jëli. non dañuy wax ne dëgg tam man Malal su ma woon kas dama doon xaaral maa may wut ngir yàlla. environnement boobu ci environnement ji hip hop la. non si buntu bi la. waaw ci buntu bi foyer bi li fa am xam nga ko yow. non defal naa occupation ana si buntu foyer beeg. maanaam gars yi joxe. non damay dëggal. Grand Mbaye fan la bokk Grand Mbaye ba nga Salba. Salba boo ko si ji hip hop bi. non ci membre yi hip hop la bokk. te pourtant amuloon cantine foofu. si côté studio Naya bi. dañ ko fa jëlee. waaw dañ ko fi jëlee. moom est-ce que nga mos a dégg taxaw mu ne Malal moom mais moom dafa ne Racine Talla moo ko fi jëlee mais dafa ne Racine Talla moo ko fi jëlee Racine Talla moo nekk maire bi nañ ko ligganteeg Racine loolu suñu yoon nekku si. mais quant à gestionnaire géej non nekk si man de wóoru ma nag damay wax li ma wóor. non mais nag man de wóoru ma. man benn affaire. wax dëgg damay wax li ma wóor. sama yoon nekkul ci Malal. non c'est-à-dire dafa am lu may leer rek. waaw mooy Malal bi affaire bi amee ñu jox ultimatum Naya Ndiaye. waaw bi ñu ko joxee ultimatum bi automatiquement dama woo Malal. téléphone. man maa ko woo ne ko grand na def. man grand laa koy wax lépp lu ñu xeexee xuloo. waaw grand laa koy wax. non li tax ma koy wax grand. boo ma ko laajee wax non dëgg la waaw. benn moom mag ci âge. ñaareel bi tamit def na lu ma deful. am na carnet d'adresse bu ma amul. donc tamit lu ñuy wax lu ji pop am. même bu fekkee da ko am au nom de population. ban loxo moo koy jëli ji. loxo Malal moo ko dem jëli ji. parce que ku mënul génn géejawaay gii wala dem Cambérène gii paas ku mënta ay jamono paas daf ñuy tëb pour ñu génn. géejawaay pour li jëndi sax pour lépp ñu lijjanti lekk Dakar. dëgg la su demee ba Malal tey am ay partenaires à travers artistique am. dem ba yóbbu ñu am benn centre de formation ji hip hop grâce à Malal dañ koy saluer loolu tax tamit bokk na ci li tax ma koy sàppo. donc Malal lu ma mën a d'accord moom mooy gestion ji hip hop li booy bi wax loolu laa d'accord. est-ce que gestion bi baax na wala baaxul li booy bi wax laay dégg te loolu laa jàppoon te loolu laa jàpp. booy bi du moo koy wax. te booy bi man parce que nekk fa membre xam naa ne nekk fa dara du fa tous laa wax. amu fa membre amu fa dara njurul la doon def nekk taalibe Cheikh yow tamit. waaye booy bi demal dugg si rab maxaali. non ëpp ñu privilège man mi nga xam ne man tey. ban privilège la booy bu am. non man dama ne la damay leeral ne la Malal bi ma ko wooyee dama ne ko grand. est-ce que yow gis nga ni Racine Talla sa grand frère la te mooy maire bi. xalaatoon naa ni man sama xalaat la quoi Malal de mu am temps bu bëri jox ma ko déglu ma. ndeysaan bi ma dégloo damaa rus sax. mu déglu ma ne ko kat su ma sañoon mu ne ma lan nga bëgg ma ne ko su ma sañoon. comme Malal yow daanaka da ngaa weex donc. problème bi am ñu yëkkati képp kuy acteur culturel génn la biir foyer bi dama jàpp ni yow dañ la bëgg a mettre Racine Talla. la bëgg a mettre en mal ak population bi. ak population bi. parce que grand frère moo yore mairie bi moom kese moo fi des ci acteur culturel loolu. mais Malal nekkul si biir la nekk. non dama lay wax. ci biir ñi ci biir génne nañ leen. ok Naya génne nañ ko. waaw mais bi ma ko waxee Malal li ma wax mu daw. ñoom nekkuñu ci parti jipo beneen parti bi lañ ne mooy côté mbaar ba. te foofu gis nañ nga defaraat ba mu leer. foyer bi général. le responsable c'est Racine Talla. waaw. donc ma ne ko Malal ne ma mon frère def nga lu rafet. lu mel ni bu amee. nii laa bëgg ngay doxee quoi. wax
man it xaw ma esprit boobu lan moo ko indi ci man ba ma woo Malal. parce que boobu dama yërëm Néa. Néa tamit loolu def na ko ci culture urbaine. dëgg la si dëgg la surtout géejawaay sax. donc ma koy jaajëfal moom it. mi ngi liggéey bu rafet Néa Ndiaye. ah koy dëgg la jaajëfal chapeau. old school gars yi defal bis bu mag. sargal ko. loolu sax damay ñaan Malal initier ko sargal Néa Ndiaye ak les tanors yi. mais doguma la man sama projet bi may def. waaw tey wala ma ko woon wax sax ma xaal sama. non wax ko yow dinaa la sargal. dama lay jox diplôme d'honneur. boo ko defee dëgg xam ne. ku leen ji xam nga ko. waaw bu baax dafa koy def diplôme d'honneur. ay ñoom ay ñi ngay lim ñu bëri du c'est que bëgguma wax quoi. man képp ki nga xam ne boobu man old school la te yàgg naa la xaañ mais nga liggéey nekk articulé bu liggéey ci hip hop Guédiawaye. maa ngi waxte ba su may def sama projet bés bu génnee may def concert. dem diplôme d'honneur yi ma leen di jox maa la wax fii tey. yàlla na yàlla defal ko ci biir Guédiawaye TV lañ koy tax. du ma si bind sama xaale DJ Jamra place yi bind. macha allah su boobu Guédiawaye TV la ñoo def direct. borom Wu-Tang Shop musique. waaw bu ñuy wax tur bu yàgg. waaye mais waaye. Malal def dañoo xam loolu. ba ñuy dégg loolu ñoom ñu ngi suñu julli waaye. waaw dama ni Malal def lu rafet. waaye. ne maa ngi moom maa grand bi dinañ tege. waaye. mais nag dinaa la conseiller la dinaa essayer bëgguma woon sax di dugg ak moom ci ay détails. parce que moom ak grand bi bokkuñu position. moom ak magam. mu ne ma may ma dinaa xool nu ma gisante moom su ma dinañ daje famille luñ dajee naa yoo xam ne ñu toog ba benn heure bi ma waat ko waxtaan ak moom Malal ne ma fàttewuma la dinaa ko def après ñu dawaat ay fan bi gars yi di ñëw di toj ma woo Malal na ma gis nga def naa ci li ma ci war a def comme moom maire la te moom am ay conseil mag ñi muy liggéeyal jël na initiative am di ko def mënuma ci dara. dëgg la man nag maa ngi xaar lépp lu gars yi wax man maa ngi koy dégg lii la ma Malal wax muy wax ju rafet ma koy jaajëfal. chapeau di ko jaajëfal ci côté boobu. parce que bu ko neexoon ne ma xaalis nii moo ma doon classe moo ma doon wax lii moo ma doon wax laa moo doon dajale gars yi ñuy nekk yow di wax du ma ci wax bu ma woowee ma coupé ko. mais dama koy envoyé samay lien mu koy diir di ma encouragé donc maa ngi lay jaajëfal man li ma doon xeex hip hop Guédiawaye la te gis naa ni tamit yow mi ma doon xeexal dem nga ba am esprit de dépassement parce que samay sœur dañ ko xam Malal. samay grande sœur dañu xam Malal. ak mère bi foofu sama yaay xaritam la. waaw sama yaay nee na Malal mooy artiste am. dëgg la donc kon loolu mënuma kon yaay maa ngi yow ñoo bokk artiste Malal. léegi yow kañaa nga. yow ni nga mel ak grand bi. waaw Malal. problème bu amatee man dinaa la woo. ne la wool grand bi mu jàpp ci. dëgg la donc Malal gis naa ay affaire sociale yi mu def. am na fi ay ku feebaroon daa yóbbu ci Malal mu faj ko ak yeneen yoo xam ne yaa ma ko gën a xam. tey gestion bi ñu attaqué ko ci. mal gestion doo leen def AG bi lu tax amul. xam nga dèjà wax naa la duma fekkee rek ñoo ay détails du dëgg. waxtaan wa dëgg waa xaaral léegi mooy li ngay wax nii. pour man da si war a def jàngat sax Malal. te wax naa ko en dehors. c'est-à-dire war na gën a mën a defaraat taxawaayam. ba nit tam da nga koy wax dëgg. xam nga si ban côté la gën a war a gën a mën a defaraat taxawaayam. gis nga kanam gu la miin yab la. tey Baron Blindé bëri nañ trop. mais moom rek la ñuy wax. xam na ku jiitu nag foo xaji mbooloo kenn bañul loolu. loolu la nag loolu moom mënul ñàkk. moo jiitu de. mais tey même ba si ji pop beeg gestionnaire beeg nangam sangam. war nañ gën a mën a xoolaat doxalin bi. parce que ñoom au moins ñu ngi def ay affaires yu am solo am na jeunes yi nga xam ne yu bëri yi nga xam ne à travers Jib lañ jaaree dem. dinañ ñëw ci formation yi nga xam ni sa waay diaboliser na ko. waaw ak les fonds yi nga xam ne gestion bi mi ngi ciy liggéey. te amul traçabilité donc loolu dinañ ci ñëw. booy dafa am lu mu réeré sax booy bi. festival Guédiawaye Baye Rap. waaw dinañ ci ñëw non foofu dama bëggoon. nekkul ji boobu la commencé am de festival Bataillon Blindé la woon tur bi. Bataillon Blindé moo ko moom. pourtant lii wax naa ko nga dem def gëstu wax naa ko lu yàgg nag surtout. festival Guédiawaye Baye Rap bu Bataillon Blindé mujj def. 2004 lañ ko def mooy année boobu stade Ndiarème tabaxaguñ ko bu Viviane di ñëw yaa ngi rappelé wu. maa ngi je me rappelle très bien. loolu 2004 la ma xaali de. te Viviane ñëwewul boobu booy fu ñu nekkoon. loolu. kon maanaam tur bi sax Guédiawaye Baye Rap turu initiative bu Bataillon Blindé la woon. comme J-pop dafa ñëw continuer affaire bi rek jël tur bi rek aaki moo ko mais J-pop sax moomu ko ñun ñoo ko moom waa Bataillon Blindé. pour mu leer. yaa ngi dégg. maa ngi dégg. 2004 la ko Bataillon Blindé gëj a teg fële. non je me rappelle loolu yàgg foofu la mais yàgg na am. waaye festival la avec le Bataillon Blindé bañ koy teg ba ay 2009 ak yooyu ñu koy teg yooyu yëpp festival bi tudd noonu. J-pop di doo créé ba 2010 J-pop créé wu yaanaa maaram nangam sangam am. man mii tey dama doxaat naal dama koy waxaat fii mu leer man du ma fekkee dañuy J-pop du ma fekkee dara au nan dëjee te man festival bu jotee damay ñëw ñu jox ma sama gëdd du ma yor bat du ma yor dara fu ma neex laay dugg fu ma neex laay taxawaal. suñuy réunion ñu fekk leen réunion du ma dugg seen biir soxloo ma xam lu ñuy réunion sama yoon nekku si. l'essentiel J-pop xam naa ne ñu ngi teg ñaari événement yi am solo
te nañ ko fexee nan la amee solo perpétuer est-ce que after ndogu la les acteurs after ndogu mu ngi nice au moins say ñaata jeune nga gis say ñuy bëgg ay benn Ngaaka Blindé bëgg benn Dip Doundou Guiss bëgg benn Samba Peuzzi bëgg benn Dieyla wala benn keneen ak keneen à travers le after ndogu boobu noonu di am chaque année di am si weeru koor ñu koy def les mercredis et les samedis artistes yi di ñëw di def inter-échange entre population bi ak ñoom mais loolu c'est très nice di nga gis boo nga xam mosuñu gis artiste am chaque weeru koor lay am macha allah day am Auchan mooy nekk seen partenaire ak yeneen affaire yooyu partenaire yu ñu dem ligganti ñoom ñoo dem ligganti ko yow da ngay la fexeel ligganti partenaire man mii tey teg sama label tal duñ foofu soxla naa partenaire xam nga tey non dañuy wax mooy 1 bi 2 bi moo nekk festival casquette bi festival Guédiawaye Baye la pour jàppale les rappeurs de Guédiawaye waaw casquette boobu mu yor mooy le président ji hip hop waaw tey ji fond culture urbaine FDC yu moom am nañ droit sax ne na ñëpp rangé wu ci culture urbaine bi foofu parce que gis nañ ne base de données bi ëpp foofu la nekk ñoom bu leen neexee ñu ni pour xool base bi gën a baax base de données bi gën a baax. waaw mooy bu ñu demee Kajaanga am na labelam te membre ji hip hop. yaa ngi Kajaanga rek Kajaana tey Kajaanda am na labelam te moom mu ngi fa. comme tey suñ doon chercher base de données tey hip hop Guédiawaye fan lañ koy chercher ji hip hop la ñu. waaw mais mooy centre ba nekk. mooy centre ba fa nekk tey Lyricalness bu fekkee artiste la war na am carte membre waaye war na am ay information war na am comme li mu bénéficié wul foofu ci concert yi joué ci concert parce que booy bi mi ngi koy laaj ne ko yow daa mel ni kat ni li ngay joué wul ci concert année bi moo tax ngay kaas donc kaasoo woon bi Jamra bi kaasoo woon ba léegi nga bëgg a kaas kon daa mel ni loolu frustration la. donc d'accord naa loolu mën nañ ko yéen sax mën ngeen jël ay loolu ne lii leen waaw moom kaasu par principe parce que li mu joué wul moo tax mais na fexe teg ay concert ak ay festival rapport boo génnee projet da ngay fexe noo ko promouvoir mooy faire des tournées de rajo médiatique ak télé soo si jógee nga fexe teg yow ba nga dégg Lyricalness muy rab léegi ban concert nga dégg la teg. non man de dégguma ko. man de dégguma ko tamit xëy na tam mun na mu teg ko. waaw mais loolu mooy yoon album bi def na at ak 2 ans léegi su ma juumul da nga mosoo dégg benn concert wala benn affaire bu mu def. artiste da ngay jox man tey maxaale ma jox la benn affaire gis nga tey laa koy mos a wax si émission te bugguma koon sax wax. temps baa ñuy xoj sax. waaw tey benn Ngaaka Blindé ba muy débuté suñu kanam la. kooku tey am na li ma participé si carrière yu ba jël naa soom sa yóbbu ko rajo. dinaa la laaj sa carrière ak retraite dama bëggoon ñu tey ñu dem ci gestion ji hip hop. as the best. maa ngi ko yóbbu Soundam rajo. tey tàkk na macha allah. liggantiwuma sax su mu nekk suñu problème la sama yoon nekk su bu ma dul woo sama yoon is 800 la même chose. tey te kenn jàppalewu leen. même bu dee amoon nañ benn poussette de mai bu ndaw comme ñi nga xam man peut-être doomu naa seen son rajo def yenn affaire yi. loolu am na solo. yow def nga seen jàpp gi seen merci kon loolu kenn mënu ko dindi. loolu rek fierté la pour man tey ma gis Ngaaka Blindé fu mu toll tey. gis benn as mu toll gis benn is mu toll tey. ba ma dem bay teg projet ñoom ñu ñenn ñi ñëw di si bokk benn Ngaaka yooyu c'est une fierté pour moi. dama si sama xol da si sedd. donc léegi affaire foofu la toll. léegi ñu dellu ci taf ñu briefing. gestion beeg yooyu maanaam festival Guédiawaye Baye Rap. waaw léegi initiative bi Bataillon Blindé. ñoo ko moom kenn du ko dindi. léegi comme yàlla def Malal mooy PDG mooy président ji hip hop. waaw en tant que président bu jëlee les projets yi nga xam ne important la pour Guédiawaye. yaakaar naa war na waa Guédiawaye war nañu gis yow est-ce que booy dem ci concert bi mais am ñaata booy ngay gis musée foofu. MC Ko xam nga ko. MC Ko. Ko waaw wax naa la dëkk. Black Bulul fan la nekk. Guédiawaye. au-delà tamit wax. daaw di fi du Guédiawaye. ñaata artiste ñoom Kobza bu nekk marché bees dans lañ G. mooy groupe is bu ñu ñoom dañ si doon G. ñi si G bëri na. Khalil G na ci. waaye boo limee da ngay jum. mais boo defee concert festival da nga koy yaatal. parce que ñi fa dëkk festival pour ñooñu la. mais les artistes ñi nga xam ne ñoom ñu ngi si participer alhamdulilah. te ñëpp mënuñu géewoo si benn concert loolu dafa mën a nekk maxaar loolu mënul nekk comme da ngay xam ne kon concert man daal li ma gëm artiste Ngaaka Blindé est-ce que day toog naan Malal invité ma su ko invité woo sax yoonam nekk moom mu ngi liggéey business as de bes mu ngi def ay affaire am is mu ngi def ay affaire am loolu moom solo gis nga nit da ngay nit bu dépend si doomu aadama da ngay fexe demal sa bopp ya am sa yëfu bopp mooy comme ni ma def test yow mooy yëfu guerrier man Malal pour de wala ndaa li gëntiwuma looy def ak loolu def sama yoon nekk xolal sa waay sama tal duñ foo emas laa gëm pour muy leer moom laay doxal ji bopp sama yoon nekku si yéen pour muy leer ci sa fekkee waaw concert waaw lan nga ma mën a ban
impact lay def ci les artistes et culture urbaine yi nga xam ne ñoo nekkee ci Sénégal en général Guédiawaye en général Sénégal. ban concert buy am lan la mën a def ci ñoom. résumé na concert bi impact bi muy defaat ci artistes yi ak lan fan la mën a yóbbu artistes yi. mais dina dundal Guédiawaye. dundal même. parce que da ngay gis au moins yow di nga xam ne maxaale tey xam nga Guédiawaye bi amuñu espace de loisir yu bëri. ñun problème boo dañ ko par rapport ak town da ngay gis ñu am espace de loisir mais au moins di nga xam ne yow chaque décembre di nga vivre ay moments yu neex. au mois de décembre pendant une semaine. ateliers yi formation yi nangam sangam concert pendant 3 jours. c'est dafa neex. mais bien sûr. damay atelier de formation ay débat entre dëkk bi fu mu toll yëpp day am. parce que festival la yeneen artistes mais Guy Marius Sagna sax ñëw na fi. toog def débat. mais loolu c'est autre chose. ay débat. oui nga toog mën leen poser ay questions man am naa fi benn indicat ak booy Samba Peuzzi. di wax ak moom bu ma foog ne benn booy la. ma ne ko booy yow ba may déglu rab yaa ngi dus booy. bu ñu yàpp waaye mais allez mais après tey gaañ la ma def parce que xam na li ma ko doon wax loolu mooy dëgg. parce que loolu la. au moins c'est xàmmee na ma à travers. maanaam after ndogu. loolu c'est quelque chose. tey fu ma gis damay xàmmee. loolu am na solo. da ngay gis yenn artistes waaye bu la neexee dimbali nga ne point da nga koy kii rek. da nga koy kët rek li nga xam ne par exemple tey artistes yu bëri ñu ngi si bénéficié wu. booy bi na dem def ay yëfu boppam. mais les artistes Guédiawaye noo ma ci mën a limal à part limal nga fi ay sànq ay nit. waaw mais tey am na ci ay artistes yoo xam ne am nañ génn nañ ci ji hip hop ci ñan ñoo génne boo mën a limal ci ñoo xam ne voyagé nañ dem nañ kaaw gën a yokkaat seen expérience. Black Bulut booy bu dëkk Baye Laay dem na fi kaaw. Black Bull booy boobu. te pourtant man musuma dem kaaw musuma taxaw wax ma la lay affaire. te membre fidèle nga. sama yoon nekku ci moo xam. bu ko neex na yóbbu muusi. waaw léegi ak xaj yi. dañuy dégg. waaw. kenn bu ne si booy ñoom booy Seeslam ñoom ñëpp demoon nañ fi. amoon na benn booy bu doon présenté bu tuddoon sans moo ko jalbaatu malal bi. Siré waaw am na benn booy Mami Kasabel war nga xam benn booy bu ñuul. waaw jigéen waa dem na kaaw ñaata at. waaw dem na di ñëw. waaw ñoom yang noobul fan lañ jàpp Pape Modou Camara yang noob fan lañ jaaree. Modou Mama dem na ñoom ñëpp dem nañ ba man rek maa bi demul te pourtant maa ngi nii toog. le gardien du temple. en mauvais xëy le résultat je suis le gardien du temple I don't give a fuck foo dem kaaw. pour muy leer léegi ci actualité hip hop. yàlla rek laa gëm lu yàlla neen la. voilà léegi dañuy dem ci actualité hip hop ñu bëgg a xam. tey lan nga ñu mën a wax ci show de légende bi nga xam ne barki démb am na. ñu wanewaat ci crème de hip hop Sénégal le old school yi. mais yow naka nga may gisee initiative bi ak bi ñuy dem ci rajo yi parce que maa yow am na ñu ci wax téléphone. waaw dama ne keroog xam nga Aba tey moom émission am. ñoom émission Aba lañ dem. TFM. concept Aba la moom moo xam ne mu animé émission concept am moo xam. mais tey am na ñoom Kalzo ñoom Oli bi nu ñu doon imprégné wu dëgg ñoom. dinañ leen woo ne leen kat wala benn Oli bi old school la Rata Squad la bokkoon. waaw ko xam ne hip hop mënoon noonu ñu ngi ko ci woo. au moins mi posé parce que Aba ay affaire de comédie dafa nekkoon di wax wax dafa daa yow gugg nangam sangam nii fàtte affaire yi nga xam yu ñàkk fayda. mënoon nañu wax si événement bi rek mu organiser woo benn Oli bi. pour beneen yoon quoi waaw pour beneen yooyu loolu am na solo. ñu jëlaat ancien animateur. waaw indi leen. non xam nga non ñoom de émission jàmbur lañ dem Aba su ko neexee. d'accord naa xam nga indi yow wax nga concept. waaw voilà loolu laa wax. gën a impliqué les anciens animateurs ak ñi nga xam ne. waaw mais loolu laa wax xam nga hip hop bi tey. mooy li ma la wax hip hop force le pouvoir la doole la. te li hip hop a toujours été au service de la population. mooy taxaw ci ginnaaw population bi su doxul ñu ne doxul. mais tey xam nga tey gis naa benn affaire tamit ñu sargal animateurs yi. te gisuma fa Michael Souma. kooku tam nangu ma si de. parce que Michael Thomas mën naa ne c'est le pape des animateurs. génération 3Z fële Dakar FM. moo jàppale hip hop waaw moo jàppale hip hop yëpp gars yi dafa doon lang sax pour mu invité leen. kon tey ko munoo salgal ay animateurs ne doo ko ci boole. Paco Zik FM voyagé na. mais mënoon jël benn membre famille am. Paco Oxygène. ñu invité ko moom mu ñëw taxaw du dëgg. Nicolas RFM am na lu mu def tam si hip hop bi. du dëgg. même bu dee sax yaa moom gis naa ko fi ñu sargal ko quoi mais Michael Souma ay Paco Oxygène. dañ leen war a sargal dañoo def liggéey bu mucc ayib. parce que dañoo yàgg Paco 99 la commencé animé jamonoy Oxygène. du dëgg Michael Souma moo fi njëkk a teg émission hip hop boo sargalee Aziz Coulibaly kay pourquoi pas doo sargal Michael Souma loolu laa gis man comme critique franchement. dëgg lu am solo. waaw mais à part ça initiative moom nice quoi. léegi dañuy dem ci dernière question bi nga xam ni ci label Talatuñ Fo Events
bi nga xam ni moo def actualité ci Sénégal di jàppale bépp acteur di recruter ay artistes yu bëri les rawatina les acteurs culture urbaine ñu yëngu ci ay événementiel tey projet yi yaakaar naa directeur war nañ ci mën a xam fan ngeen jëm ak te clip bi dañuy tëjee. waaw bon mooy clip bu ngay wax noonu def naa benn vidéo avec Cool 10 maa ngi bëgg sama benn grand douanier bu ñuy wax Mamadou Lo. Dame Lo xam naa boo gisee di nga ko xàmmee underground la bu nekkoon ci hip hop bu lu yàgg. moo ko sama gars merci jeex na. léegi nag moom Dame moo tax ma xam Cool 10 mais album bi ñii ñoo si bokk Cool 10 def na son moo tudd Airport. fu ma laa ak ñaga def nañ ma son bu nice bu tudd WhatsApp. waaw wala moom sax wax titre bi. mais def nañ son Ngaaka Blindé def na son. yee su ma rakawul ci projet bi. yee waaw compilation Jokko bu tal duñ fay wax def na son bu nice. moom ak kii ñagas ak grand bi Malal. waaw Ngaaka son la def moom kese ñagas ak Malal ñoo def benn son. Cool 10 loolu kenn ku nekk sa son kese la non ku nekk sa son. Ngaaka Blindé delloo na ma jukkal parce que wanal na ma ne man. projet boobu dina graaw de. di waaye lu dina yëngal Sénégal incha allah. parce que thème bi sax dafa doy waar. thème bi si effet internet lay wax mooy ni ñu war a mën a utiliser internet jamono parce que internet dafa bëri xaawi sutura. am na lu baax am na lu bon mais léegi nu ñu koy utiliser dafa ñaaw. dañ ko utiliser guerre. waa guerre merci. léegi nag élément xel ñaar ci la bokk. la nouvelle étoile filante des rapports des Parcelles Assainies moom laa ko tuddee. Karbala ci la bokk. Matal xam bu yàgg ba dem leen indiwaat ñu defal ma son bu nice. yaa ngi comprendre. Matal xam. yaa ngi wax groupe bu yàgg. Baye Mike ci la bokk moo job pratiquement xaaju biir yëpp moo ko job. Baye Mike waaw. waaw ñooñu daal ñun ñoo si bokk si projet bi. maa ngi itam en négociation avec IS pour mu yokk ci benn affaire. waaw pour ñu tëj. mais envoyé nañ son yi. pour ñu mixer ko masteriser ko en France. benn gars bu tudd Abdallah Notolis moo ko war a def. ci ISB yi lay génn. clé yëpp dina génn après bu ñu mixer ba masteriser rek. sotti date bi la ñuy def ko sur clair sous support. clé USB def ko si plateforme digitale yëpp aussi tamit. est-ce que dinañ ci xaar benn clip clip boo xam ne gars yi dinañ ci bokk wala. si dinañ def beneen vidéo incha allah loolu la ñu envisagé balaa projet bi di génn. balaa fin 2025 bii incha allah. bëgg nañ ko génne bu yàlla defee jàmm. yàlla na ci yàlla def jàmm. waaw minimum décembre 2025. bëgg nañ ko génne mais yàgg na. maa léegi da ngeen yàgg teewal hip hop bi. from the bottom to the top la bu démb loon tey soog a ñëw bu démb amuloon tey du am. mbokk yi mi ngi noonu lan ngay tàggatoo. balaa tout d'abord maa ngi lay remercier. di la jaajëfal aussi tam si invitation bi. parce que tey dañoo namante woon quoi. parce que yàgg na indiwaat nga ma. parce que jamonoy wuteeg som musique dama doon ñëw di jënd si yow ay jamonoy teede cassette. Chromé. waaw mais c'est enregistré. ma doon ñëw nga ma koy jaay soo ma defaa nga ne ma ne la man du ma laal enregistrement prêt rek. di jënd yàgg na. comme tey man yaa yàgg li nga jënd ci album buñ ko xaymaa ay millions la. waaye jeex na. jënd nga ay album. billaay walaay investir nga ci concert yi. billaay donc lu leer nga wax. waaw lan ngay big up tey gars yi waa Guédiawaye ak lan ngay conseiller la jeunesse bi nga xam ne ñu ngi dugg ci culture urbaine bi. coow yi bëri na te instant bi moment de travail la. bon en fait lan xam nga lan la isu olobaat liggéey fayee ko caaxaan xaawee ko. waaw talatuñu foofu fa laa toll man nekkuma si détails yi quoi que ce soit. bëggumoon sa wax si mooy booy yooyu xam nga mais peut-être en parenthèse bi nga tiit la. bref ñu wax si c'est normal. waaw mais hors du jour bi émission bi c'est pas que émission de réplique. dëgg la mais c'est une émission la boo xam ni. divers la quoi sur divers thèmes. divers bi nag il faut que ñu laal ci fond culture urbaine yeneen ak yeneen. dëgg la mais li ñu taxoon ne mooy talatuñ fo. muy label bi nga xam ne tey jii ñu ngi ci benn projet boo xam ni. li nga fi lim ci ay artistes. ñu bëri nga koy xaar. te njëriñu Guédiawaye la. dëgg la donc loolu dañ koy waxtaanee. enregistrement yëpp def nañ ko pare loolu mooy hors du jour invitation. merci loolu la quoi. gaa yëpp def nañ ko di bëggee aussi tam sa technicien bi quoi. parce que fii moom cool na quoi Fallou maa ngi lay siyaar di la wax one love. ak sama waa ji aussi tam Bafal. xam naa su ma demee bigg moom mais ñamewu ma daf ma daw. léegi di bëggee aussi tamit sama waa Gale sama mère sama père. di leen ñaanal gudd fan ak wóor gi bañ fekkee sama njëriñ. di ñaan sama rakk itam Léger Mendy ak Kalmenti Mendy. Simon Korea moomu tuddee doom di tuddaan Kajaana bu ndaw maa ngi koy siyaar bu baax ak bébé Rose. fàtte ma sama tim bi yëpp aussi itam talatuñ fo Evans ak sama xarit Bamba Cissé
maa ngi koy big up parce que sàng ñoo nekkoon teg caayin bi di wax nag gars yi hip hop c'est de l'intelligence en mouvement hip hop ku amul xel ak xam-xam mënoo ko def nag géej acteur géejawaay yi surtout acteur culturel yi nañ gën a góorgóorlu gën a farlu seen liggéey tuuti wax joob lu bëri laay fal tool fàtte naa aussi tam big up Pago Patgeto Fakaman bataillon Blende aussi maa ngi koy shout out bu baax a baax Fakaman moom dama lay bëggee yeah Pago maa ngi lay jaajëfal di bëgg ñëpp quoi di wax géejawaay ñu ñëpp ñoo far hip hop is peace love unity and having fun wax nga lu am solo de retrouvailles des bataillons blindés xam nga ñaata nga wax 20 ans waaw 20 ans yi ñu féete ko passé na waaw mais 25 ans ou 20 oui mais 25 ans yi ñu ngi si xalaat mais pour man jaratul ñuy xaar li Penda def démb rek image la parce que 25 ans yi lu ñu wóor ñun ñëpp dañ ko fekkee mais leen ndeysaan affaire mais leen moo amaat xam nga lu tax parce que 25 ans yi ñu ñaanal ñëpp gudd fan nag da nga xam ndax am na ñu ko war a bañ a fekkee da nga xam yàlla rek xam àdduna non kon ñu def ko nii mun na nekk 2026 yi pourquoi pas bu JO yi passé rek ñu def ko macha allah def ko ànd Paris ak Dakar macha allah initiative bu nice la di jaajëfal ñëpp nag di jégalu aussi tamit waa Guédiawaye TV xam ñun tamit hip hop dafa mbeddee peut-être war nañ fi yenn kàddu yu ñagas ñu xam ne tamit suñu matadi la rek suñu waxee lu nice sam ñu xam ne ndimbalu yàlla suñu borom la di bëggam ñëpp di wax yàlla jàmm yàgg ci mim réew mi suñu njiitam di leen ñaanal yan bi diis na trop quoi yàlla woyofal leen ko Sénégal naat ñëpp am jàmm daal xewal mu ak def ndam ci ñun ñëpp peace out Kajaana talatuñ foo la woon le PDG du label talatuñ fooyee woon dëggantaan maa vote jaajëf wow das hip hop émission bi dafa hip hop gars yi sa waaye daf ma maasaat xam naa man it damay jógaat après ñu liggéey parce que le président di talatuñu foo events ñu ngi koy ñaan tamit mu ñëw ci télé bi parce que expérience bi ma am ci hip hop bëgg nañ mu ñëw jël fi benn émission di seeti les acteurs culturels urbains bi toog gars yi toog ñëpp waxtaan émission yu am niveau ñenn ñi nag ñu invité leen ci plateau bi moom mu invité leen toog fii waxtaan ak ñoom ci hip hop Sénégal président ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ci structure boobu di talatuñu foo event di leen wax ni kat émission baa ngoog émission bi lan mooy but bi mooy waxtaanee projet yi nga xam ne moom la talatuñu foo taxawal duñ def lu dul jaajëfal Malal Lyrical Ness Pape Ndiaye Patgeto Néa Ndiaye Tafa ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di wax ne bientôt dinañ am tamit Tafa dina ñëw fii wax ñu problème yi nga xam ne ko doon wax incha allah dinañ ko am di leen jox beneen invité du jour keneen ak keneen incha allah ci Guédiawaye TV di leen jox peace and love di jaajëfal waa régie Fallou ñu ngi lay jaajëfal liggéey bi rafet na concentration nga ci liggéey bi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax Jamrap laay tudd comme ça ay mise à jour la ma instant yii Jamrap lañ incha allah. seen baay di xëy di uti bee ngir meram lu ñu taal ñooy dee ci naar bi xooti beeg tasay bondi taal gel yi tay la seen bopp ndax bie sa jël la ñu tal photo wu laal filtre prié foowee sa mental kumba du yër lu téléphone di wut ci suufu sër daf la am xër ay aado moo di coob sa connexion temps bi daa cher mais milliardaire du feetu chaque weekend su tura daa dee gëlëm ba xamee tuñu dëgg ak fen mun nga ma njëkk a am ma mun la ëppale ba saaga ne sa ngëm wax ma lu lay dese fii foog nga muus la mel ni ginax bëri pax ak pexe yaa fu sa tekki bokkuñu yoon duñu mës a tase bul dox ci lenn lu dul njëriñ lu bon lañ dëkkee xamu mu juray xol yu ñuul ni këriñ soxorante fenante enante yóbbonte ci sëriñ yeneen néeg la bul jomba fàtte ne mbonte jurul njëriñ soril lépp lu la mën a sànq bëgg sa bopp ne si jàmm àdduna daa gudd tànk tolluwaay la def ci ndànk chaque jour leçon la nang si jàng lu bon fexeel ba bul ko taam ñi seen yoon yeex mooy ñi jàdd soxla woo di ñam pour xam ñiy wax ak def lu ñàkk fayda lañ fi gën a fulaal gesul nga xool si jeel bi ñaata lañ fa tuumaal trop de faux débat ci net bi ku jug ne def ñuy waar ku ñàkk fayda neex a jéppi te du lépp la ñuy wax di nga du diine bur bi daa digle maandu